أعوذ بالله السميع العليم الباقي القديم من الشيطان الرجيم asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk jullit yi mbokk taalibe yi comme niñ ko baaxoo amale ci waxtu yu mel nii di dundal koor fii ci daaray kaamil maktabatu Cheikhul Khadim tey ñu ñëw ci fukki fan ak juróom ci Cheikh Ramadan Mubarak di weeru koor ñëw ci thème bu am solo muy l'importance d'une chaîne alimentaire en ce qui concerne la santé de l'individu maanaam njariñal lekk ñamu sell jëm ci wér-gu-yaramu doomu aadama bi ji ànd ak professeur Babacar Faye nekk censeur bu lycée de Mboro ànd ak délégation bi àndal fi mu war a fegool war ko modéré jotaay bi nekk sëñ Makhtar Seck bu nekk académie Minane li ñu ko baaxoo am na tamit bu ñuy def waxtaan wi dañ koy darajaale benn école moom ngeen di seen ni ñu sol vert blanc yi bleu blanc yi ñu tudd école groupe scolaire Cheikhul Khadim nekk Touba HLM directrice bi nekk Mame Asta Sylla Mbàkke kii war a jël kàddu ci ñoom nag muy tudd soxna Njaxat Sylla kon bu ko defee ñu leen di bàyyiloo xel bu baax waxtaan wi muy waxtaan wu am solo nga xam ne jamono da koo laaj kon dañuy njëkkante waxtu wi rek jox sëñ Maxtaar kàddu gi sëñ Maxtaar bismillah aoudu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wa bihi nastainu wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa qadimi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh mbokk yi tedd yi ñu ànd di ñaan ci sunu borom subhaanahu wa taala mu yàggalal nu fi sunu kilifa gu tedd gi cheikh Mouhamadul Muntaqa Mbakke ci njiital sëriñ Moustapha Diatra mi nga xam ni moo nekk njiitul jawriñ ji nga xam ni moom lañ dénk maktabatu Cheikhul Khadim ñu gën koo xam ci kàggug Cheikhul Khadim ak ñi nga xam ni ñoo yore wàllu liggéey bi ci activité culturelle yi nga xam ni dañ ko fiy def te sëriñ Basiru Diatra ne ci bopp bi ak ñim ko séqal tey jii di fukki fan ak juróom ci Ramadan ci junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett gàddaay yonte bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo it fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru avril 2022 fii ci bibliothèque Cheikhul Khadim Touba. ñu am mbégte ci jotaay yi nga xam ni mbokk yi dañ ko fi nos ci weeru koor wu nekk muy jotaay xam-xam yu am solo yoo xam ni jubluwaay bi mooy jàngale ak fàttali ndax sunu boroom moo nu ko sant na nga fàttali ndax fàttali dafay jariñ loolu di wéy julli di jamono ju nekk loolu di doon seen warteef mooy ñi xamoon ñu fàttali leen ñi xamul it ñu xamal leen loolu moo waral mbokk yi ci seen pëstéef ak seenu liggéeyal lislaam ak liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci xidma ñuy nos jataay yi ci ndigalul kilifa yi muy lu am solo loo xam ni Tuubaa dox na ci ay jéego yu am solo ba mujj ñu baree bari di ko roy ci ñoom moo tax fu boroomu xam-xam nekk ak spécialité bu mu mën di amee rek te muy doon loo xam ne buñ ko waxtaanee mu doonal njariñ askan wi dañuy am lool yéene doxal ci pëstéef ci niñ ci gën a jàppale askan wi ndax bari na loraange yuy am yoo xam ni ñàkk xam rek moo koy waral waaye saa bu xam ñëwee rek loraange mën naa dàqu loolu moo waral ci ni ñu wéyee di dalalee boroom xam-xam yi tey ñu dalal kilifa gi di sëriñ Ababacar Faye di boroom xam-xam di gëstukat thème bi nga xam ne nag ni moom la ñu nar a waxtaane la tey mooy jeexital yi am ci wér-gi-yaram ak jeexital yi ci mën a am ci wàllu diine ak it maanaam alimentation yi li nga xam ne mooy consommation bi li nga xam ne dañ koy jëfandikoo jeexital yi mën a am ci suñu wér-gi-yaram ak jeexital gi mën a am ci suñu wàllu diine rawatina nag yi nga xam ni dafa ànd ak jamono ndax yu baree bari dañuy gis ci ñam yi ak lekk yi léeg-léeg rek ñu indi benn ni lii lu bees la nit ñi di ko consommer loolu nag dafay yell ci nun nu xam lan moo ci sunu wàccuwaay ndax
maanaam bépp lekk bu ñu indi rek ni bii ak naan la ndax day dëppoo ak ñun ci wér-gi-yaram ñu war koo jëfandikoo naan ko ndax dina baax ci nun wala su baaxee ci nun yi ndax dina baax ci ñépp ndax mën naa baax ci ñii te du baax ci ñee ci wàllu diine it niki noonu muy ñam bi di lekk ci lu ci mën di doon mun naa ñëw taaru lool ñu koy taaral lool su ko defee mën nañ koy jël di ko consommer mais ndax baax na ci nun ñépp wala am na ñu mu baax wala am na ñu mu baaxut ak it ndax dana ñëw dëppoo ak sunu diine ca yéen koy liggéey ak yooyu loolu moo waral sëriñ Babacar Faye mbokk yi tànn ko ndax li nga xam ne mooy wér-gi-yaram dafa am solo lool ci dund doomu aadama ndax bokk na ci li nga xam ne sax jullit bi saa boo xëyee daf ko war a ñaan ndax nit bu amul wér-gi-yaram du mën a jaamu yàlla nit ki su amul wér-gi-yaram du mën a dem du mën a dikk nit su amul wér-gi-yaram du mën a liggéey te nit bu liggéeyal du mën a tedd kon day am solo lool ñu waxtaane thème yu mel noonu ngir dimbali ci askan wi kon mu mel ni ñi nga xam ne ñoo nos jataay bi tànnal nu thème bu amee solo nii warees na leen a delloo njukkal bu baax a baax a baax mooy lu am solo ndax nit ñi damay faral di wax ni waxtaani diine ak tànn tombi diine am na solo lool waaye ci sunu dundin nit ñu ci tànn loo xam ni day ne ci biir dundin bi loolu it soloom kenn du ko mën a delloo ci ginnaaw di dalal bu baax mbokk dongo yi nga xam ni ñoom lañ dalal muy daara jooju nga xam ne moom la sëñ bi wax léegi ñu darajaale leen bis bi di ñaan ngeen teewlu jotaay bu am solo bi te it di ñaan sunu borom yàlla dimbali leen ci seen sàkku xam-xam ngeen doon ndam dem ba jotaay yi mbokk yi di taxawee yéen it am ci ñoo xam danañ mën a dem ba di ko taxawee kon damay dalal sama gan su ko defee mu dugg ci thème bi leeralal na ko su ko defee nag ñu bàyyi ko xel ndax waxtaan yu demee nii buy leeral bu la ci dara rawee rek fa muy daanele mën naa ñàkk a leer ci yow kon ñu teewlu ko bu baax a baax sëriñ Ababacar Faye kon maa ngi lay dalal fii ci bibliothèque Cheikhul Khadim ci waxtaan bu am solo bii nga xam ni moom nga ñu nar a defal ci maanaam sunu wér-gi-yaram maanaam alimentation yi aku jeexitalam ci sunu santé aku jeexitalam ci sunu wàllum diine bismillah a'uuzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barkeb Cheikhul Khadim ñu ngi sant bu wér di sant mbokk yi nga xam ne ñoo taxawal jataay yu mel nii ni ñu koy amale ci dëkk bi yépp fi ba Daaru Muxti fii ba Njaareem fii ba Thiès mu di jataay yu am solo ngir yeete ngir soññante ci fànn yépp mbokk yi sasoon ñu nag ñun ci suñu jëmm bopp ñu waxtaane lenn ci ay ndëgg sërëx yi nekk ci li ñuy jëfandikoo jëm ci wàllu lekk ak naan ci sunu wàllu diine ak sunu wàllu wér-gu-yaram ndax dañoo am mbokk mu baax mën naa ne moom ma tayle fii sax sëriñ Babacar Mbuub day faral naan yéefar yu njëkk ya dañoo gën yéefar yu yees yi nee na yéefar yu njëkk ya dañuy xeex ak ñëw jàmbaar la yoon ci wàllu diine wàllu jihaad rey la nga faatu shahid nee na yéefar yu bees yi nag dañuy liggéey ci sam xel di liggéey ci sam xel ba génn la ci diine doo ko yëg nasaxal soo yaram ngacc la ba nga jeex ñu doog laa faat noonu la koy màndargale nga xam ne kon ni ko sëñ bi waxee lu am solo la teewlu li ñuy jëfandikoo lu am solo la ndax mondialisation dafa indi loo xam ne lu yéeme la lépp lu balle ci réew male fii ak ay waxtu rek mu tàbbi ci beneen réew ci wàllu lekk ak information lépp lu ñu mel tey nag ñuy wax ci wàllu nutrition njariñu maanaam tolof yi nga xam ne moo ci nekk kon nga xam ne tey njariñu jëmmi li ñuy lekk taxuñoo jóg waaye ci soññe yi dina ci feeñ maanaam bu ñu teree mbir dinañ ci toftal loo xam ne bu ko mbokk yi teewloo mën naa remplacer loolu ñu leen di tere ñu gis ne àdduna bi dafa am nu mu tëggee nuñ ko tëggee am kuréel gu mag nekk ci àdduna bi ñu ko wax big business nga xam ne moom lépp lu nit di aajowoo ñoom ñoo ko gaw téye ko seeni loxo ci seen biir am na ñu ni woowe big food lépp lu jeexitalu lekk ak naan ñoo ko téye maanaam société yi gën a am doole ci àdduna bi ñoom ñoo ko moom
am na Big Chimical bépp produit chimique nga xam ne lii bu ci nekk thème la bu ñu mënoon a jukki bépp produit chimique bu ñuy jëfandikoo ñoom ñoo ko téye. am Big Pharma nga xam ne lépp luy pharmacie ak produit yi fi jógee ñoom ñoo ko téye ak Big Agro nga xam ne wàllu sàmm ak mbay lépp lu ci jógee ñoom ñooy tënk gis nañ ne Sénégal fi ne jiwu sax dañ koy jéggaani lañ ca dëxëñ ak la ca ne ak lam ñuy jural xamuñu ci dara te nag ñoom fi mu ne ñi ngi ñuy leel lenn ci ay xeetu ñam dëxëñ ci ay toxique yoo xam ne ay poson yoo xam ne dañ koy tudde ay non code yoo xam ne faw ñu waajal la ci ngir nga xam ne lii moo ci ne ndaxte am na bëri na produit yoo xam ne yoo bokku tur donc ku xamu ràññee dëgg moo leen mën a ràññeele te bu ci nekk ci yooyu am na lu muy def ci yaramu doomu aadama nga xam ne kon si tënk dañuy tàmbali ci ay taxaw seetlu am na yenn ci boroomi gëstu nee nañ bari nañu tëdd ci bàmmeel yi seen bëñ yi moo gas seen bàmmeel maanaam la leen fa tëral mi ngi bàyyi ko ca la ñuy jëfandikoo ak la ñuy nokki ci alam bi benn bi ci des statistiques yi ñu def de xaw ma ban armeel mais yi ñu def fii ci bàq ya de wane ne nit ñi ni ñuy faatoo lu yéeme la ñaar ñett hôpital boo dem ci Sénégal fi ñu toll nii di nga gis nit ñi ni ñuy tawate yéeme na lool wante li ci gën a yéeme mooy lépp ci ñoom maanaam dañuy seet rek pour faj leen ndax ñenn fekki jàmbaar lañ lool waaye ngir ñu faj ñi léegi dafay jafe ndax pour nga faj doomu aadama xam fa mu cosaanoo da ciy baax fa mu dëkk xam la muy jëfandikoo da ci baax te léegi li ñuy jëfandikoo kenn xamu ko te wàllu lekk ak naan dafa am jeexital sunu dëkkin am jeexital sunu diine sunu tëralin ak même nu ñuy xalaate da see am jeexital dinañ ci ñëw léegi bari na xeetu ñam yi ñuy jëfandikoo ci sunu yuq gi lay dem directement tabbi fa am jeexital ci ñun bu ñu demee nag ba lekk gi nga waroon a jëfandikoo ngir matière bi la sunu borom dénk nga yëwénal ko di indi yaram wu ëpp dem bay indi ay problème mu infection ay xeetu jàngoro yu bàyyi ko ci doomu jàngoro ak yeneen xeetu jàngoro yoo xam ne dafay bàyyi ko ci yaram wu ëpp wala lu ni mel dem ba di ñuy jural lu ñuy wax dénaturation génétique nga xam ne li ñu doon ne woon ci sunuy maam am na lu ci sopparñiku dem sax ba dina indil perturbation endocrinienne maanaam ndox yi lëkkale sunu cër yi mu sopparñi ko kon am na lu xew ndax sopparñi gi mu koy sopparñi mën nañoo jural lu yéeme buñ ko seetloo ci tout tànk yi soxna yi day tax ñu teel a précoce teel a gis mbaax ak yeneen kon ñu xam ne loolu lu ci ne am na jeexital bu am solo ci ñun léegi ñun ñi nga xam ne nag am nay gëstu yuñ ci def ñu def ko warteef ne kon war nañuy amal jataay yu ni mel ngir soññu sunu mbokk yi ci li xew ñi ci am nopp yi déglu nag mën ko jëfandikoo xam fu ñuy teg seen tànk ñu gis ne liñ nar a waxtaane tey mooy li tubaab naan malbouffe lekk gu bon ak ci anam yépp jëmmi malbouffe nag li ñu koy wax moo di jël ab matière lu ko mel ni dugub nga transformé ko di ko sopparñi ba jot yenn xeetu ñam yoo xam ne su tabbee ci yaramu doomu aadama da ci am jeexit mooy aliment ultra transformé nga xam ne lépp lu ñuy jëfandikoo fi ñu toll nii daanaka mi ngi bàyyi ko ci xeetu ñam yooyu gàncax la doon ca njëlbeen mujj gi mu joxe loo xam ne dootul nuru sax lu ñuy wax gàncax beneen bi dem ci ni ñuy jëfandikoo aw ñam ndax it lekk gu sell am na solo waaye xam ni ñu koy jëfandikoo itam am na solo waaye àdduna gaw nañu ba nga xam ne fi ñu toll nii léegi ni ñuy lekkee dafa soppi maanaam dootuñu toog añ reer ndékki déedéet rawatina mbokki soxna yi dañuy def li tubaab naan grignotage di ñam cof fii cof fële loolu it dafa am jeexital ci sunu yaram nga xam ne kon loolu lépp lim ñuy jural mooy tawat yu yees yi xew te bu njëkk ñu ko daan tudde ay tawetu borom barke lu ko mel ni jabet léegi gone sax day juddu tey ànd ak jabet
jural ñu ay problème mu wàllu sëy dinañ ci tàbbi, jural ñu ay problème mu feebaru siddit, feebaru xëtër, rawatina nag feebaru roño mala insuffisance rénale. maanaam léegi hôpital boo dem tawat boobu law na fa te di tawat ju metti joo xam ne alal ju bari lay laaj te li ci ëpp daal balaa muy tàgg ak yow da la faat. ñu joxe ci benn màndarga ndax lekk ñam wu baax rek dafa am anam yoo ci war a demee rawatina ñam wu bon. ñu jël suukar te it ñun rawatina la communauté mouride léegi-léegi dañuy xaw a ñàkk fu la ndax yu mel nii sëriñ bi am digtal yu ñu ci tegal waroon nañ ko bàyyi xel bu wér. ndax it de Sëriñ Abdou Samad dun tàyyi du ko fàttali bis bu njëkkee présenté suukar sëriñ bi ku tedd ki ak wax yam ca wax ndax jëmmi suukar ci boppam nga xam ne mooy suukar bu baax bi jóge ci gàncax lu ci mel ni canne à sucre wala betterave wala leneen yaramu doomu aadama da cee am jafe-jafe ndax sunu maam yi daawuñu lekk ci at mi lépp 3 kilo suukar nit ku ne te jëmmi suukar soosu am na lu doon bàyyeekoo ci gàncax ak yeneen ak yeneen ak yeneen boo ko boolee yu jógee ci fruit ak lépp daawul mat 3 kilo wala mu yem ca. léegi ñun nag Afrique lu ci bëri duñ ci defi jàngat mais ci Europe seet nañ ne nit ku ne fi ñu toll nii dafa yenu saaku suukaram 50 kilos mu teg ko ci wetu lalam chaque jour mu maq ba mu jeex laata at mi jeex mu jeex. bu dee États-Unis ñoom ñi ngi ci 70 kilogrammes nit ku ne fii nag defuñu fi gëstu yu ni mel te yaramu doomu aadama xamul nu muy jëflanteeg lu ëpp 3 kilo suukar muy beneen taxaw seetlu bi ñu gis ne dañ doon am ay jàngat pour jéem a xool lu nekk ci cancer bu ween bi dal soxna yi ca wàllu Europe ak Asie ñu gis ne kat soxna yenn Europe nañ koy amee moo ëpp ñu daal di def jàng ñu ne ñoom kat seen cër bi ni mu toll moo tax ndax asiatique yi seen cër yi ween dafa ndaw ñu ne kon looloo tax ñu gisaat ne asiatique ya dëkk Europe ni ko européen yi di amee ñoom noonu lañ ko amee ñu ne kon am na leneen lu xew ñu wéyal jàngat yi buñ demee ba ci biir lenn lañ gis ne moom moo leen wutale mooy ni ñuy lekkee suukar te nag ay jàngat wan na ne nit mën na am cancer buy tàmbali bàyyi suukar carrément cancer ba daal di faju ndax liy dundal cellule cancéreuse suukar la mu di jàngat yi nga xam ne dafa yéeme ñu toftal ci yeneen jàngat yi jëm ci tawat yi am gis nañ ne Sénégal at mu jot lu ëpp 40 junniy kaw insuffisance rénale am loolu lu yéeme la te insuffisance rénale saa yoo ko xasee ba am maanaam ab cër rek lañ la mën a may ndax nit mën naa dund ak benn roño mën ngaa am mbokk ngeen bokk deret mu may la benn roño ngir nga mucc sinon moom fa mu jëm ak yow mooy mu fàtt la. gis nañ ne tamit ci Sénégal gi at lu ëpp 3 millions yi nit ñi ngi fi am jafe-jafey tension bu ëpp wala mu yées muy lu yéeme. gis nañ tamit ne Sénégal lu ëpp 2 millions yi nit ñi ngi dem ak risque crise cardiaque ak risque am insuffisance cardiaque insuffisance rénale te lépp mi ngi bàyyeekoo ci li ñuy jëfandikoo te la ca gën a yéeme ci li ñuy jëfandikoo mu ngi bàyyikoo ci xeetu saf-safal yi soxna yi jëfandikoo dinañ wax li ci ne ak produit yi ca nekk ba tax mu mën ñoo jural lu mel nii nga xam ne ku ci mel ni docteur Abdou Niang da ci xar tànku tubéyam bis bu set mu di ci wax ci média yi fu ne fuñ ko may audience rek mu wax ci waaye nit ñi ba léegi dañ see dëgër bopp mu am ay màndarga yuñ joxe it ndax it nit ñi dem nañ ba ni ñuy dundee ak li ñuy dundee dina leen jox xeetu yaram yoo xam ne gënul it ñu gëstu wane lenn ne nit ki saa yu jëlee poids mu xaaj ko ci taayam boo xam ne da koy multiplier au carré maanaam bu doon taay bi 2 la mu jël 2 ak 2 loolu mooy multiplier au carré la muy am dina ko wax ne kii poids bi am baax na wala baaxul ndax poids boo xam ne dafa doyul la poids boo xam ne dafa yem wala poids boo xam ne bu continuer mën na koo faat jarul sax muy am beneen tawat mais jëmmi graisse gi ne ci biiram ak lu ni mel dem na ba lëkkaloog yenn cër yi ba faat ko
nga xam ne yooyu itam yu jara fàggu la ngir saa yoo amee yu lu ni mel nga calculer sa bopp lu ñuy wax sa indice de masse corporelle nga xam ndax yow taay bi nga am baax na am déet ndax rawatina soxna yi da nga gis ñuy lekk ne ñoom dañoo bëgg yaram te li gën a bon ci nit mooy mag rawatina mag muy màgg di am yaram ci mag moom maanaam xel mu sell rek nangu ne ay cër yi sax du ko attanati waaw ñu joxe lenn nag ci ay màndargay lekk yu bon nga xam ne lekk yu siiw la fi ñu toll nii ay xeetu ay hamburger ak ay xeetu toog jël ndawal di ko lakk ci grillage ñu wax léegi li ci nekk ak boole léeg-léeg yenn xeetu ñam yoo xam ne ànduñu ñam lu cosaanoo ci ndawal ak ñam lu cosaanoo ci jën nga boole leen maanaam nga dem bay ndogu tey nga jël sa thon yokk ci mayonnaise bi ngi bàyyi ko ci nen bàyyi ko ci ginaar mala la nga xam ne ay poson la mais doomu aadama yi ñoom seen bakkan da leen a téye ba nga xam ne maanaam neexaay bi la ñuy gis waaye lam leen di jural duñ ko gis nga gis ne kon su ma nee kuy lakk ndawal kon fa may njëkke mooy dibitëri yi ndax saa yooyu lakk ndawal graisse gi mi ngi tàbbi ci taal bi di génn ay produits yu wax produits cancérigènes produits yoo xam ne boo ko nokkee mën na laa jural cancer loolu moo nekk ci tabaski jot tey nga jël sa xar di ko wàjj ci kaw taal loolu moo waral tamit soxna yi bu ñuy togg ceebu jën ñuy rusi cóola loolu ku mu dugg ngay tissooli xam nga islam sax boo tissoolee ñu ne la santal yàlla ndax ni ñu ko gisee ci wàllu biologie maanaam dugal nga ci yaram loo xam ne bu fa newoon mën na laa indil tolof-tolof nga gis suñu borom ni mu la koy dindalee daal di contacter sa poumon yi daal di ne la génneel nga génne ko léegi nag lu tax lekk yooyu yépp ñu leen di wooye lekk gu sellul malbouffe la ca jiitu mooy dafa riche ba mu ëpp maanaam boo koy jëfandikoo aw yaram dalay yomb beneen bi mooy graisse gi da cee bëri lekk yu bees yi xew beneen bi mooy suukar si da soo bëri mais sax suukar su baax si leneen li mooy xorom si dafa bëri même Sénégal yi demoon ci mbëkk mi bu ñu tabbee gis nañ lépp ci ñoom dañ leen defal jet semaine li ñuy lekk néew xorom néew suukar néew diwlin Sénégal dong ngay tabbi gis ñuy togg ñu naan la demal tànq ci diwlin ji déedéet dëkk yëpp dañ naan la demal jël ay kudd ay cuillères d'huile mais ñun dañuy tànq waaw waaye nag ñoom dañoo am champion waxtaan wi ci champion bi lañ koy tàmbalee ndax champion boobu mër la moo xam ne ñi ko takkal ngembam dañoo dëgër dinañ ci tàbbi ci mbër yi lu tax champion boobu d'abord mooy kan mooy lépp luy xeetu bouillon ak arôme yi ak sauce soja ak lu ni mel nga xam ne boo deful nag dañ lay nax nga jàpp ne lu naturel la te dara gënu koo nekk lu artificiel beneen bi dañ leen nax ci geneen fàll nan na moom de ni ñu koy defaree moo sellul moo rafetul waaye ndax yi caaxaw ñu jën ak lu ni mel jëmmi caaxaw ñu jën ñu lakk ko wàññiwul ni dara mais produit yéen cay tabal moom moo tax mu yéeme donc jëmmi produit yooyu ñoo tax ndax lan dafa bëri xorom te ñaari façon xorom ñoo ci ne xorom su baax ak xorom su bon ñaar xorom su bon su saf xorom ak xorom su bon su saf suukar beneen bi mooy ay produits chimiques yi ñu ci tabal ak li koy taaral maanaam li ñuy wax colorant ci tubaab ak li koy denc li ñuy wax conservateur te yooyu yëpp ay produits chimiques la am jeexital ci sunu yaram muy màndarga yi ñuy joxe nii xam ne yépp xeet la yoo xam ne ñi ngi ci marché bi Maggi Ajak lu mu mënti doon da ngay dégg soxna yi naan Maggi de moo tane ñoom ñëpp dañoo am lu leen lëkkale muy produit bu ñuy wax glutamate moo di lan li mag ñi daan wooye Ajinomoto ndax lu tax société bu ñuy wax Ajinomoto nekk Japon moom moo créé ñoom bind bi Ajinomoto ñoom ñu tudde woon ko Ajinomoto jàpp nañ ne génn ci réew mi waaye li ëpp ci nit ñi bu ñuy ndogu moom la ñuy ndogo ndax moo nekk ci saf-safal yépp moom la tamit soxna yi di wooye sel chinois xoromu chinois bi ñu koy jaay ay genn waa libre ci marché bi moo ci nekk moom glutamate boobu nga xam ne boo gisoon tey ñam wum ne
duñ ko tuddee glutamate duñ ko tuddee xoromu chinois dañ naan la E621 waaw ñun la GMS nga xam ne buñ la ci tàggatul yow doone lii su xorom su bon si la doone lii aji numutu la mooy loolu nga xam ne xorom la weex tàll comme ni xorom di mel wante dañoo jàpp ne day yokk caf ko te loolu ci xel doomu aadama la nekk ndax sunu xel mi dafa am lu ñu koy lëkkale ñoom dañ koy lëkkale ak ay xet ak ay couleur ba tax ñu ñuy tàggat ci loo xam ne dootuñu ko tey buñ cey dem te kat produit bi ñu ngi koy tuumaal ci ay tawat yu yéeme maanaam sunu xol yi ni muy doxee da koy soppar ñi di ñu indil ay bopp yu metti di ñu indil problème insomnie di may nit ñi yaram waaye li ci gën a yéeme mooy dañuy indil li tubaab naan dépendance maanaam comme tey nga ne man kat damaa xëyul naan café Touba sama bopp di metti kon daa mel ni damay xiirtal ci ma di ko naan moom itam dalay xiirtal ci ñam yi donc loolu tamit da ci am na nag ñoo xam ne daanaka bu ñu ko jëfandikoo dina leen indi lay xeetu wàcc yoo xam ne mënuñu ko tekki ñenn ñi day dem ba indi leen xel mu sell di dem ba indi leen ay dépression yoo xam ne léegi-léegi rek ñu ne këlëb dootuñu xamante nu ñuy xalaatee dootuñu xam nu ñuy tërale wante jëmmi produit boobu li tax mu yéeme mooy suñ ko jëfandikoo nu muy soppal ñu ko ci sunu yaram looloo tax mu yéeme am na ñu dem ba sax ne tawat yu bees yi nga xam ne dafa bëri Europe ay maladie d'Alzheimer Parkinson ñu ne tawat bi bu dee da nga koo am nga xam ne mag nga mënoon nga fa nekk fukki at te tawat bi du avancé boo jëfandikoo bouillon yi mën na koo yokk ba tax mu daal di ñëw wante li nga xam ne moom wér na ne moom da koy joxe mooy maladie cardiovasculaire lépp luy feebaru sidit ak xol ndax xorom si nekk bëri na bëriwaay boo xam ne rawatina mag ñi lompoñ nañ lool ci di ko jëfandikoo waaw beneen bi mooy sunu bopp bi le cerveau daf ci am benn organe bi ñuy wax hypothalamus moom la tax ñu yëg sedd ak tàngaay fa la ko sunu borom dëxëñ li tax ñu yëg xiif ak mar fa la ko sunu borom dëxëñ mais produit bi day ñëw fatt li tax ñuy yëg xiif li tax ñuy yëg suur nga xam ne foo toll da ngay xiif maanaam day pousse nit ki kon ci lekk bu ko poussé ci lekk li ci topp mooy mu am yaram boo am yaram la ëpp ci graisse gi day soppar ñi ko nekk suukar mu jural la diabète waaw nga xam ne moom xeetu caf ko la boo xam ne dëgg caf ko bi mu doon doomu aadama xamu ko woon ñun yeneen caf ko moom lañ ko doon remplacer jóge ci xeetu gàncax te caf ko yooyu mooy caf ko yi wóor mais bii bu ci tàbbee yeneen caf ko yooyu yëpp daanaka dootu ko yëgati nga gis ne kon médecins yi nee nañ ki nga xam ne moom moo jàppal tànk tawatu yaram wu ëpp tawatu maladie cardiovasculaire moom mooy glutamate di xorom su bon bi nekk ci saf-safal yi nga xam ne dafa bokk ci groupe produit bi ñuy wax exhausteur de goût maanaam luy yokk caf ko takat yokk googu mu koy yokk ci xelu ni doomu aadama yi rek la ne waaye soo ko sopparñee di nga xam ne yokkul dara beneen tolof-tolof bu ñu mën a jural mooy dem ba ci sunu pancréas bi kërandoom sopparñi ni muy doxee kërandoom jubluwaayam moo di lan bu ñu jëfandikoo suukar su ëpp mu soppi ko lii mu def ko graisse lii mu ne yeneen ferñeent yi jëfandikoo leen ko ndax bu tàbbee ci deret bi boroom day am jafe-jafe fexe ba ñun sunu yaram li ci nekk ci suukar du dépasser 1 gramme par litre ndax bu ko dépassé indi ñu jafe-jafe mu daal di nag suñu borom may ko muy génne ñaari xeetu produit insuline ak glucagon bii insuline mooy wàññi suukar glucagon mooy yokk suukar kon bu ñu nekkee ci jamonoy koor li tax suñuy wàññeeku léegi-léegi suñu yaram di wàññeeku lenn ci suñu graisse yaram wi da koy aajowoo su ko defee ñu soppar ñi ko def ko yeneen i produit lenn ci suñu protéine tamit da koy soppar ñi def ko suukar ba tax ñu mën di xalaat wala di dox en tout cas di dox suñuy aajo kon loolu lay jariñ nga gis ne moom bu ko perturbé dañuy jox li ñuy wax diabète de type 2 moo di diabète bi nga xam ne dafa dépendre ci lekk ak naan nga xam ne régime rek moom moo la ciy dimbale mais du beneen xeetu garab booy jëfandikoo te da ngay daal di ànd nag moom
ba ni ngay faatoo. ñu gis ne kon loolu problème de santé publique lay poser te nit ñi ñu ngi leen ci gën ci xiirtal te li lay wan ne nit ñi dañ ci am dépendance moo di yàggul dara yokk nañ njëg li waaye daa mel ne nit ñi dañ leen xabtal jëmale leen ci. ñu gis ne beneen jafe-jafe xorom su bon sii sunu ferñeent yi nekk ci sunu bopp yi da koy excité bu ko excité ñoom duñ yokk. maanaam nit ki bu juddoo li muy am ci yooyu dootul yokk waaye boo koy liggéeyee ak noo koy liggéeyee mën naa dem ba mu faagaagal ko te bu dee dootul remplacé wu looloo tax nit di dem ba si yàgg mu naax looloo ko waral te xeetu kon produit bi mën naa jàpp ne day gën a yombal naax nit ki waroon na dem ba juróom-ñaar fukki at naax mën naa toll ci juróom fukki at commencé di fàtte ak naax commencé di ko dikkal. mbër yi nga jàppal nag tànk ñoo nekk nii ci image bi. muy li ñuy woowee publicité mensongère maanaam publicité boo xam ne ay nari kese la naan tabbal nañ ci vitamine A soxla wuñ ko ndax bu ñu lekkee benn doomu mango lu ñu soxla am ko bu ñu lekkee carotte lu ñu soxla ci vitamine A am ko donc soxla wuñ ko nan ñu lépp luy gàncax mi ngi ci biir te yàlla xam ne gàncax amu ci wala bu ci amee sax lu néew la ca di ñu ko booleeg ay soxna yu taaru ak ay couleur yoo xam ne dafay dem ba ci sunu malakun ba am lu mu fay def ngir xiirtal ñu ci ñuy taat soññaat soxna yi nan ni leen di jëfandikoo ci lu ni mel war nañu xoolaat seen bopp ngir ñu koy bañ. wante buñ ko fi bàyyee luñ fiy teg lii de amuloon ci jamonoy maam ndax xeetu gàncax yi ñuy présenté yépp ñi ngi fi woon te ñi ngi fi ba léegi. li ñuy wax épices naturelles ay xorompole ay naana ay ngun-ngun yooyu yëpp mi ngi ci marché bi am na yeneen yu fi tàbbi ci sax thym gros thym te loo ci gis day faj jëlale naa ni mu neexee jëlale naa xet gi mais dafay faj doomu aadama yi am na ci yoo xam ne ay mag ñoo ñu ko digtaloon lu ci mel ni xorompole Sëriñ Tuubaa dañu ko digal wax ñu sax naka la ak nu ñuy faje waaye yooyu yëpp ñun fàtte nañ ko ngir jëmmi produit yu bon yi fi dugg ci. ñaareelu pàcc bi ñuy waxtaan ci boisson yi daanaka benn la fii tamit xorom bu bon moo fi ne mais xorom su saf suukar la ndax sénégalais yi jàpp nañ ne lépp lu saf suukar suukar la jàpp nañ ne it ne lu saful suukar amul suukar mandarga gi ma siy joxe rek mooy guro ak nawe xorom suukar kese la est-ce que su ngeen koy jëfandikoo saf na suukar maanaam jëmmi suukar ak xorom tënkuñu ko ci caf ko ñi ngi ko tënk ci bu tàbbee ci yaramu doomu aadama lu mu fay jëriñ donc lu ñu naan fonction chimique maanaam loolu c'est chimique mais du questionner moom li muy saf ci saw làmmiñ moom la. kon lii ngeen gis di ay boisson nekk ci marché bi ñu koy jaay amul benn boo xam ne suukar bu bàyyi ko ci gàncax lañ ci def wante xorom lañ ci def xorom su saf suukar bi nga xam ne nar nañ ko présenter léegi ñoom nag wàcc nañ ndax boo jëlee lu mel ni best danga gis ñu bind ci 33% naturel maanaam kon téeméer boo jël fanweer ba ak ñett ba rekk ca naturel maintenant juróom benn fukk ya ak juróom-ñaar ya lan la muy benn dem nañ sax ba naan ñu am na ananas ak lu ni mel bu ngeen delloo ca kër ya ngeen dem ci boutique ba jëndaat benn kanetu bu leen neex bu ñu wax ne yooyu ma nga ca ngeen sotti ko ngeen raxas li ne ci biir ay carotte ak navet moo ëpp li ngeen di fekk ci biir ak tuuti ananas mais xet gi mooy tëj seen xel mi ba ngeen jàpp ne lépp ananas la yàlla baax na fekk nag gàncax yooyu it nga xam dinañ ci waxtaan léegi bàyyi ko ci ñu def ko ci anam yu sell donc ñii li leen lëkkale mooy colorant pour rafetal ko édulcorant mooy xorom si ma doon wooyee suukar léegi ak la koy denc muy conservateur ngir ñam yi bu ñu ko defee da nga gis ñu bind ci paquet bi walla ci bouteille bi lii kat bu ñu koy jëfandikoo ba at mii ci weer wi day daal di périmé li koy aar ba foofa nag bëri na ci produit yooyu baaxu ci yaramu doomu aadama ñetteelu produit bi muy chewing-gum
ñun bu ñu lekkee ba pare ñu jox ñëw màggal gi jox ku ne ñu jox la benn singom foofu sax xaw na fa am njariñ ngir reesal ñam wi ndax nit saa yu demee bay sàqami mbàqam gi commencé na di produire acide chlorhydrique ngir lan mu reesal ñam wi rawatina bu dee ñam wu bàyyi ko ci ndawal donc sooy sàqami nag te dara néew fa kon lan ngay reesal muy benn mu indi la ay góomu xëtër ay góomu ci mbàq gi ay li tubaab naan ulcère wala góom bu nekk ci sa butit kon saa yooyu yëg jëfandikoo li nu mel te xiif yaa ngi lor sa bopp loolu mooy jëmmi jëfandikoo naka lañ ko war a jëfandikoo mais buñ ko jëlee lañ ko defaree ay xeetu produit la daakande moo ca jiitu mooy gom bi ak suukar boo xam ne édulcorant du suukar xorom la ñu def ko ci moo ko safal suukar ak lañ koy denc pour mu mën a yàgg ñu gis ne li ñuy jural ki nga xam ne dafa tàmm di yëy chewing-gum na seetlu boppam ballonnement dina ko yomb lool ballonnement léeg-léeg seere dina ko yomb lool léeg-léeg seere bi taxaw biir bi daw te tawatu seere moom képp koo xam ne sonal na la te fajtaloo ko bari na ay xeetu jàngoro yoo xam ne ci la ñuy bàyyi ko kon moom lu ñu war a lijjanti la nga gis ne nag suukar bu saf xorom bi saf suukar bi ñu def ci boisson yi def ko ci chewing-gum yi ak yeneen xeetu produit lu ko mel ni ay chips bi ñuy jox suñu doom yi comme ni mu amee ci chips bu saf xorom bi nga xam ne glutamate moo ci nekk mais dañ ko jimboo chips bi ñuy jox suñu doom yi bu saf xorom bi bu saf suukar bi édulcorant moo ci nekk du suukar bu baax loolu tax xoola xale yi bu ñu gisee chips dootuñu ànd ak seen sago ndax phénomène de dépendance bi mu leen di jural donc xorom bu bon boo xam ne tubaab bi ñu ngi koy wooye E951 moom ngay gis ci étiquette bi moom lañ ca tàbbal muy xorom su bon nga xam ne moom warul dépasser 30 degrés daanañ ko jox sax ñi am jabet léegi am na yeneen xeet yu ko remplacer nga gis ki am jabet ñu xel ataaya mu ne jox ma sama suukar si daal di ko ciy tàbbal te moom warta dépasser 30 degrés bu ko dépassé day daal di nekk alcool ak yeneen xeetu produit kon du baax ci yaramu doomu aadama te moom gën naa safe suukar sunu suukar bi 2 téeméeri yoon wala téeméer ak juróom fukki yoon loolu tax mu jàppandal loolu tax dem nañ ba léegi sax jël yenn xeetu ñam yi ci mbedd mi man rafetlu ma ko ak ñam wu mënti doon nag bari na kuy jaay café Touba suukare ku ko kuy jaay jus ci mbedd mi ni nga koy xamee rek moo di ñam woo jëfandikoo ba noppi mu am jeexital wextan saw làmmiñ xamal ne moom lañ ko suukare du suukar bu baax wax nañ ne léegi ne suukar bu baax sax baaxul ci yaram rawatina nag xorom soo xam ne dafa saf suukar mais li ci yéeme mooy am na lenn ci garab yu ñuy jaay ci pharmacie bi moom lañ ci def li ñu naan des suppléments vitaminés am na ci yoo xam ne moom lañ ko suukare ngir mu neex ngeen mën koo jëfandikoo ak yeneen xeetu garab yenn ci xeetu sirop yi ñuy jox tout tànk yi ñu ne nag pour nga ràññee ko fan lañ ko dëxëñ bépp xeetu boisson boo dégg ñu ne boisson light boisson allégée maanaam dañ koo oyofal ba nga xam ne ki am diabète mën na koo jëfandikoo jàppal ne dañ koo xorom may suukaruñ ko waaw donc foofu lañ ko dëxëñ ci xeetu tàngal yi ne ci réew mi yépp daanaka moom lañ ko suukare ndax dafa jàppande moom tuuti ngay am mu mat ak ci lenn ci ay yaourt ak ay dessert yi nga xam ne moom la ñuy jënd limonade yi ak yeneen xeetu produit yi wax nañ ko léegi yenn xeetu garab yi am na ci yenn xeetu confiture yi ñuy jaay am na ci supplément vitaminé ak li ëpp ci tablette chocolat yi ñuy jaay lan la ñu mën a jural ginnaaw bu tàbbee ci sunu yaram day sopparñiku genn pàcc ki nekk alcool geneen pàcc gi nekk acide moo am jeexital ci sunu yaram ñenn ñi da leen di jox yaram ñenn ñi da leen di indil ay xeetu yëg-yëg yoo xam ne mënuñu xam lan la ñi ci des mu leen di xiiflu
te bu leen xiifloo da leen di xiital ci ak ci aw ñam. ñeneen ñi mu leen di jox ay bopp yu metti léegi xoolal ki nga xam ne dafa am yaram ba am jabet ñu jox ko boisson boo xam ne moom lañ ko suukare ngir suukar si du tàbb ci yaramam yaa ngi koy xiirtal ci lekk kon yaa ngi yokk yaramam di yokk graisse gi ci yaramam di yokk jabetam. ñenn ñi buñ ci jëfandikoo lu bari duñ mën a nelaw insomnie, ñeneen ñi da leen di jox tension bu ëpp wara ay feebaru xëtër problème respiratoire. boo ko farataalee sa xol bi ni muy dawee du baax boo ko farataalee dafa am nu muy def ci sa yax yi li phénomène ostéoporose soxna yi dem ba bàyyi jur doom li leen di dal ci seen yax yi mu xaw a nooy tuuti loolu suukar si da koy joxe kon bu la sa fekkee da koy daal di yokk ak ballonnement ak yeneen xeetu tawat yoo xam ne wax dëgg yàlla mën na faat doomu aadama. buñ jëlee yooyu ñu jël ci benn nga xam ne mën na représenter xeetu naan yépp muy benn canette Coca-Cola ñu xool li ci nekk ci lu bon benn canette Coca-Cola la ca jiitu mooy li tax mu xëm mu mel ni lu xëm dañ ci def caramel muy xeetu poson bu bon moo tax mu am melokaan boobu caramel boobu mën ñu jural leucémie canceru deret caramel boobu mun ñu jural yeneen xeetu cancer ndax produit cancérigène la boo jógee ci caramel bi am acide phosphorique nga gis kenn koo xam ne tey buy def saa yu jëfandikoo teg ci benn canette Coca-Cola su paree raxas ay bëñam du màggatale ay bëñ ndax acide bi ci nekk dafay attaquer émail bi te bëñ calcium la mu attaqué ko yàq sa bëñ yi te dafa ñuy indil tamit insuffisance rénale feebaru roño mi nga xam ne fi ñu toll nii siiw na lool te loolu kat ñu ngi ko tënk ci ñaari kaasu Coca-Cola rek par bis ci lañ ko tënk ne bu dee mën da nga koy jëfandikoo mën na laa jural lool am na nag chauffeur yoo xam ne fi ne saa yu ñu wàccee lakk lu kilo diwi jënd biteelu Coca-Cola teg ci. ñeneen ñi ostéoporose seen yax yi lay daal di attaqué comme niñ ko waxee noonu bu dee tout tànk nag màggaay gi lay arrêté ndax xale buy màgg yax yi dañuy ànd di màgg ak moom mën naa soppar ñi màggaayu yax yi tànk yi rinki wala lu ni mel wala sax màggaay ci guddaay mu arrêté ko ba tax am melokaan mu mel. yeneen xeetu produit bon yi ci nekk mooy aspartame bi ñu wooye léegi ak beneen produit bi ñuy wax bisphénol A nga xam ne dinañ ci dikk bu ñuy waxtaanee li nga xam ne moom lañ ëmbee ñam yi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo li ñuy wax pot yeeg mbuus yeeg ak lu ni mel li ñuy wax emballage. ñeenteel poñ bi ñu tàbbi ci meew yi Sénégal fi ñu toll nii gëwuma ne meew mu baax am na fi gëwuma ko xanaa lenn ci meew yi nga xam ne mi ngi pharmacie ñu koy leel tout tànk yi te yooyu sax li ëpp ci meew yooyu dafa am aluminium ginnaaw meew ma ñuy jox tout tànk yi nekk France moom am aluminium asama bi nekk Sénégal meew yi fi nekk nag lu ci ne maanaam meew dafa am lu ci nekk ñu koy wax matière grasse moom la ñuy dindi defaree ko beurre te gis nañ ne beurre fi ñu toll nii lu nit ñi aajowoo ci àdduna bi la ndax xeetu pâtisserie wàllu defar gâteau ak wàllu defar beignet da ciy tàbbi ci anam yu yéeme tubaab yi dañuy jël meew mi ñu dindi substance grasse bi ci ne soppar ñu ko beurre dem jaayi ji ko li si des ñu soppar ñu ko poudre denc ko léeg-léeg ñu jël ko tëggaat ko yokk ci diwtiir ngir nii na lekk ko daal di indi Afrique rawatina Afrique de l'Ouest di ko fi jaay mu jural ñu nag lu yéeme ay feebar yu bëree bëri maanaam meew mi xew léegi boo koy jëfandikoo moom doo tàggoo ak ballonnement doo tàggoo ak seere doo tàggoo ak digestion bu àggul te wóor na ne gisaguma meew mu ci mucc ci Sénégal ci marché bi marché Ocass gis boo fa demoon meew ya nga fa jël teg ko fii yépp boo ci saytu woon noonu la mel te li ma ci jaaxal day gën di cher ñeneen ñi da leen di indil problème mu allergie mooy yaram moo xam ne dafa sensible ba mu ëpp
ba nga xam ne lépp ci doomu aadama yi buñ jëflanteeg produit bi du leen wàññi dara mais moom bu tàbbee ci yaramam day yëngal li koy aar loolu mooy allergie ñenn ñi ay biir yu daw maanaam buñ ko jëfandikoo maanaam dana indil biir yu daw waaw mooy produit yi ñu wane ci image yi nii léegi nag lépp lu bàyyikoo ci meew mi kon tamit la ne ca meew ma moo ca ne kon fromage yi ëpp yi ne ci réew mi moo ca ne ay meew xeet yi ngeen gis yi yépp ak tam soow yi defaraat te defare ko ci meew mi sans compter nag ni muy concurrencer économiquement sunum réew ñi fi yor ak jur di am meew mu baax mënatuñoo jaay ndax meew mi daa gën a jàppandi gën a yomb ñu tàbbal ko ci ay bërëb yu gën a rafet gën a taaru nax sunum xel te dara baaxu ci am na ci yoo xam ne sax du meew ay gàncax la ñu togg ko tëggaat ko yokk ci diwtiir jox ko nit ñi maanaam ñaar day nax doomu aadama xet ak couleur da lay xiirtal xet da ngay jàpp ne mbir ma la te doonu ko maanaam boisson yi ñu doon waxtaane léegi am na ci yoo xam ne lenn gàncax amu ci lenn gàncax waaye chimie mën nañoo defar ay xeetu chimie bu ñu ko jaxasee xetu pomme mooy génn xetu mango mooy génn yow booy naan da ngay jàpp ne mango ngay naan wala pomme ñu gis ne xeetu ñam yooyu yëpp li tax ñu bon dafa am li tubaab di wax additif alimentaire maanaam lu ñu yokk ca ñam mooy te cosaanoowu ca di additif yoo xam ne additif yu am doole la yu metti te ñu jot see wax ñaar muy glutamate ajinomoto bu ñu doon waxtaane ci saf-safal yi ak aspartame bi ñu doon wax muy xorom ci saf suukar am na ci yeneen yoo xam ne ngir nga mën koo ràññale faw ñu tàggat la wala nga jàng ba sa jàng université nga def lu mat juróom-ñetti at nga xam bu ci ne buñ ko tëggee nga ne lii ci ne lii la lu ko mooy rek yow dañ naan la lii rek la dem seen yoon doo xam lan la te gis nañ ne am na lu tàmbalee xew boo demee Europe ñam yi ñuy jaay léegi téeméer boo jël fukk ak ñettee wala fukk ak juróom-ñettee léegi dindi nañu additif yi ndax xam nañ ne mi ngi faagaagal nit ñi waaye la ca des ba léegi ma nga ca ñu koy jéem a layal di wut ay scientifique yoo xam ne dañ leen a ger ñu koy layal lay ga ci jiitu nag dañ naan la amagul benn jàngat buy wane ne day indi jafe-jafe amagul benn tawat boo xam ne mën nañ koo lëkkaleeg li nu mel waaye mënuñoo waat ne du moom ñoom kon nag ñun ginnaaw lënt na rek lay farata mooy ñu jéem koo moytandiku beneen additif bi mooy lii taaral ñam yi ñu koy wax colorant ndax nit ñi moom taar da leen a yóbbu donc lii taaral ñam yi li tax ñam yu xonq lool saucisson xonqewul noonu ndawal sax boo ko toggee day xaw a furi kon dañ koo taaral li koy taaral nag léeg-léeg mu bàyyi koo ci gàncax léeg-léeg muy produit chimique même bu bàyyi koo ci gàncax am na ci yoo xam ne dafa toxique waaye li ëpp ci li koy taaral dafa toxique mooy jambon yi mooy biscuit yi mooy tàngal yi gis nga façon couleur bu ne am na mais yépp ay colorant artificiel lañ ci tàbbal tàmbali ci E100 ba E199 loo ci gis ñu bind ko ci étiquette xamal ne ci famille bu ñuy wax colorant la te baaxul ci yaramu doomu aadama day indi bopp yu metti xale yi da leen indil yëngatu boo xam ne baaxoowuñ doon ko gis ci ñoom ñenn ñi mu dem ba jàpp seen gët yi dootuñu gis bis bu leer wala sax mu jox leen ay problème mu cancer beneen bi mooy nitrate de sodium beneen xeet la moom lépp luy jëm ci xeetu ndawal ay charcuterie yàpp yu ñuy jaay fromage yu ñuy jaay ay conserve yu nekk jën moom lañ ci tabal muy nitrate de sodium nga xam ne moom mën a jëral nit sax asthme ay problème mu asthme yeneen xeetu problème tension bu wàcc ba tax tey boo jógoon tey dem ci médecin bi ginnaaw la ba nga ko jëfandikoo mu doon la saytul sa tension day jàpp ne wàcc na te wàccul mu daal lay digtal ay garab yu yéegal tension nga dem yoon wi rek sa tension yéegaat nga dem jëfandikoo garab yi mu indi la loraange boo xam ne doo xam foo ko jëmee beneen bi mooy lu ñuy wax les gras trans nga xam ne ay feebaru sidit la ñuy indil mooy lépp luy niinal te ñu tabbal ko ci ñam yi
ngir mu niinal ko wala mu jox ko beneen xeetu caf safal moom day fàtt sunu sidit yi indi ñu lu ñuy wax maladie cardiovasculaire feebaru sidit ak xol mooy lu law nag ndax moom bu la jàppee léegi ñu ne moom wetu ndijoor ga bañ na afa am AVC accident vasculaire cérébral moom de wetu càmmoñ ga bañ na moom gémmiñ gi dafa yéeg dafa rab da koo jàpp te fekk ne rab sax am na mais fekk ne xeetu ñam yi muy jëfandikoo bu ko wàññi woon rek wàññi xormu su guddeeg lu ni mel rek affaire bi delluwaat fa mu nekkoon. beneen bi nekk hydroxytoluène butylé nga xam ne ñoom jëmmi seen tur yi rek moo lay wan lu raglu la te yàlla xam ne noonu la ragloo ci yaramu doomu aadama yii moom mi ngi balle ci lépp luy emballage léegi soxna yi am na lu ñu xewal ñam wu ñu defar jël imperméable ëmb ko ca te imperméable boobu produit bi jóge ci pétrole la produit toxique la nga ëmbe ko maanaam bu ñu amoon ay xeetu tissu moo gën mais tubaab bi lu ñu gis rek ñun dañ koy daal di jël ko doole te duñu xam jeexital bi mu am ci ñun xam ne mën nañu indil problème allergie problème mu cancer allergie ak lu ni mel beneen bi mooy édulcorant yi mooy yi saf suukar famille bu mag la te lépp ay xorom la mais dañoo saf suukar ñu koy suukaree ñam yi te bu tàbbee ci yaram indil ñu problème am na ñoo xam ne fi ne duñ tàggu ak coono te liggéeyuñ maanaam seenum xel ci lañ yëg coono bi am fatigue chronique te liggéeyuñ dara am ñoo xam ne fu ñu toll dañuy miir am ñoo xam ne nag feebaru yuur guy seey la maladie d'Alzheimer moo leen di dikkal wala Parkinson beneen bi mooy benzoate de sodium yii yëpp nga gis ni ñu ciy jaare mu gaaw nii mooy li ñuy wax additif alimentaire nga xam ne saa yu ñu defaree jëmmi garab ñam yi ngeen gis ci grande surface yi ci boutique yu mag yi ci marché yi ngir mën koo aar ngir mën koo denc ngir mën koo taaral moom lañ ciy tàbbal te ñoom ñëpp daa am lu leen lëkkale ay produits cancérigènes lañ ay produits yu yàq tension et cetera et cetera beneen bi mooy nag li ñu woy sirop de glucose nga xam ne société yi tey bu ñuy defar tàngal dañuy dem jënd ji ko bu ñuy defar yenn xeetu bon mooy dañuy dem jënd ko tàbbal ko ci ay xeetu sirop la yoo xam ne yenn yi ci gàncax la bàyyi ko yenn yi dañ koo defar mais benn baaxu ci donc lépp luy miskit saf suukar bari na moom lañ ci tàbbal ak yenn sax xeetu ndawal parce nga xam ne kon fi ñu toll nii moom ndëgg sërëx gi ci ne mooy day tax boo demoon tey ci kanam docteur bi muy lay xoolal sa suukar maanaam du leer waaw produit ba muy résultat ba muy trouvé du baax mu ne la lii moo ne sa yaram amaa newu ca wala amaa moo ca nekk nga gis mooy lii yii produit yi ñu wane yépp ci nataal yi di ay xeetu tàngal ak yeneen xeet foo gis ñu yokk ci leneen xamal ne ñoom ñoo ci nekk li ko taaral baaxul li ko safal suukar baaxul li koy denc baaxul te tàngal yi rek moo nekk ci marché bi ñu tàbbi nag ci deuxième champion bi mooy ginaaru xott yi nga xam ne moom ci réew mi mooy ginaaru élevage moom nim ñuy lore dafa bëri sax dana lor sunu wér-gu-yaram dana lor sunu environnement dana lor sunu économie naka lay loree sunu environnement ki nga xam ne xamul bu ko dee yar di ko fajtal ba mu dee day jël léeg-léeg sànni ci ginnaaw séqu tiir taxawaalootul ci mbedd mi ndax bu demee tawat gi mu wàll ko mu dee xam dañ ko waroon lakk gas suul muy benn sunu wér-gu-yaram nag fa la gën a yéeme ndax ngir ñu mucc ayib dañ leen di jox ay garab antibiotique wante antibiotique même yow doomu aadama boo tawatee ñu bind la boîte antibiotique même boo wéree da nga war a continuer naan ko ba mu jeex ndax lan da ngay créer li tubaab naan forme de résistance bactérienne maanaam boo naanee ñaar wér yamale ko fa boo tawataatee ñetti boîte dañ lay bindal booy jëfandikoo tamit xeetu ganaar yi loolu la ñuy jural dañuy lekk ay antibiotique te yëguñu ko muy beneen bi mooy da nga dégg xar ñu ne man de sama xaru tabaski bi docteuru xar yi dafay jaar piqûre ko kon mënatuma koo jëfandikoo ndax dafa war a xaar fukki fan ak benn
mais moo am ci ginaar yi bu ñu demee ba fanweeri fan kenn waratu ko fajtal dañ ko war a bàyyiwaat fukki fan ak juróom ngir poson yi wàññeeku laay wax. mais da ngay gis koo xam ne yar na ko fukki fan ak juróom ndax aliment bi dafa cher mu commencé di faat di jaay, wala kii ne la man dama yor restaurant, man ginaar yu yam laa bëgg, bu matee noonu rek indil ngay indi te poson rek la nit ñi di jëfandikoo. rawatina ginaar yi dafa bëri graisse, surtout tànk yi moo ëpp ci poson bi, moo ëpp ci graisse bi, cuukeel tànk, te moom la nit ñi gën a bëgg. kon nga xam ne jëmmi ginaar yi su fekkee mënoo koo bañ sax fullil der ba sànni, mënoo koo bañ muusal ko, te boo koy muusal ndox mi bu ci ginaar gi tàbbi fexeel ba ginaar gi tegu ci lenn loo xam ne diw gi day wàcc nga tuur ko, nga xaw ci muccandi tuuti, ndax am na yoo xam ne mënoo ci dara moom. waaw muy xeetu ginaar yi nga xam ne indi na sax tawat bu bees, ndax doomu aadama bi mu tëkkee malaak lu ne, lu ci ne daf laa wutal looy dunde. ñii dugub la ñuy dunde, ñii ndawal la ñuy dunde, ñii lii mais ginaar yi léegi ndawal la ñuy dunde ndax keccax lañ leen di dundale. lan nag la ñuy indil? am na xeetu jàngoro yoo xam ne daawul dal doomu aadama, ci mala wii la daan yem. léegi booy jël mala bi di ko dundalee lu mel ni ndawal, da ngay jàngal doomu aadama bi mu attaqué doomu jàngoro bi mu attaqué doomu aadama. loolu moo fi indi woon maladie de la vache folle, nag yi dof, nit ñi ku ko lekk dof. moo indi tamit lu ñuy wax grippe aviaire. donc fexe nañ ba doomu jàngoro yi nga xam ne dañoo nekk ci ginaar yi léegi di dal doomu aadama yi ndax liñ leen di dundale. mais bi ci des xeetu doomu jàngoro yi nekk ci ginaar yooyu dafay lor doomu aadama tamit, ay salmonelle ak leen lu ñu mel, nga xam ne loolu il faut nga togg garab gi tàngal ko, ginaar gi tàngal ko tàngal bu metti doog a mën a rey lu ni mel. léegi nag ñi nga xam ne naan ginaar dañ koy def ay grillade ak yu ma xamul ak yooyu, nga xam ne ñor gam war da nga léegi-léegi sax da nga koy jëfandikoo gis lenn ci ndawal yi xaw a xonq nga xam ne kii togg ñorul. ñooñu nekkoon nu ñuy def, rawatina nag fi nga koy raxase ci kër gi, maanaam yow sa waañ di nga koy raxase yaa ngi koy contaminé waañ wi nga koy raxase yëpp yaa ngi koy contaminé. ay salmonelle nga xam ne képp ku dugg ci waañ wi jël fa kuddu te raxasu ko bu ci jëfandikoo mi ngi lor boppam. ay indi ñu ay intoxication alimentaire, ndax xeetu jàngoro yi doomu jàngoro yi loolu la ñuy jural ak yeneen xeetu tawat. ñu tàbbi ci jëmmi suukar su baax si nga xam ne mooy suukar bi jóge ci canne à sucre, ñu koy defee fii ci Richard Toll nee nañ, ndax moom sax dañ koy tuumaal ne léeg-léeg mu jéggaani suukar. ñu ngi leen di tuumaal ne suukar bu baax bi ngir mu gën a saf dañ ciy tàbbal yeneen xeetu suukar yu ñu synthétiser. kon loolu rek lañ mën a wax ndax yàlla rek a xam. nga gis ne suukar bi ñu ne moo baax sax doomu aadama bu ci jëlee lu bari, li nga xam ne moom la ko yàlla jox ngir mu xeex ak doomu jàngoro yi da koy nasaxal, maanaam le système immunitaire da koy affaiblir. suukar bi naan mooy suukar bu baax muy beneen bi day joxe dépendance. suukar ni drogue di def ci yuur noonu la suukar di def ci yuur, maanaam ñoo bokk fa ñuy tàbbi, ñoo bokk ni ñuy def ci doomu aadama. kii day màndil te kii du màndil rek, waaye jeexital bi benn la. suukar boo ko farataalee te doo farataal raxas sa bëñ yi, carie dentaire da lay yomb, ndax la cay des day daal di soppal ñu ko indi lay problème carie dentaire, yàq sa bëñ yi. te doomu aadama nag saa yu ñàkkee bëñ na jàpp ne moom ñàkk na la gënoon am solo ci boppam, ndax dootul mën a yëy nam ware, la ëpp ci moom day warax. te naam sëñ soñ bu de nee nañu ñam de boo ko yëyee mu dëgër ba mënu koo jàll da nga ko war a yàbbi. léegi boo demee ba mënatoo yëy nag kon yow toroxtaange dikkal na la. kon lépp lu yàq suñ bëñ yi nañ ko waxe woon ci Coca-Cola noonu lañ koy waxe waat ci suukar, xeetu tàngal yi ak yeneen. da ngay dégg nag ku naan la bul jox xale yi suukar su bëri ndax day joxe saan. non mënul joxe saan, mais day yokku saan ndax da koy dunde, waaye du jëmmi suukar si moom mooy soppal ñu ko nekk saan, déedéet.
bi ci des mooy doomu jàngoro yi ñu sunu boroom jox lenn li nekk ci gémmiñ ñu koy wax la flore buccale, lenn li nekk ci butit flore intestinale, lenn li nekk ci awra soxna mais ñu koy wax flore vaginale nga xam ne dafa ànd ak jurum doomam suukar si da ciy indi ay jafeñ-jafeñ nga xam ne doomu jàngoro yooyu dafa ne toog fa ngir beneen doomu jàngoro boo xam ne mu ñuy wax micropathogène di joxe feebar ñëwee mu faagagal ko loolu nag bu amatul doole du ko mën a faagagal dam war a amee. bi ci des day indi ballonnement suukar bu baax bi day indi ballonnement day yàq sunu globule blanc muy ferñeent yi nekk ci deret tey jàmbarloo ak doomu jàngoro yi nga xam ne moo ñu indil ay tawat. beneen bi mooy cancer suukar moo koy dundal cancer suukar moo koy dundal yaram daa war di màgg bu dee tout tànk nga yaram bu teppeekoo dañ ko war a ñëwaat maanaam ferñeent yi dañoo war a yokk cancer nag mooy lan yokk boobu ferñeent yi du yokk bu ëppee loolu mooy cancer multiplication désordonnée de cellules lu war a nekk benn ci ñaari waxtu joxe téeméer ci ñaari waxtu loolu mooy cancer. day indi jafe-jafe tam ci sunu pancréas korondom indi ko ci sunu butit rawatina butit gu mujj ki nga xam ne moom mooy saytu lu ñu lekk mu ndox mu yéesee mu yokk ko ngir duñu seere mu ndox mu ëppee mu wàññi ko ngir duñu am biir bu daw léegi bu mëntu la jouer rôle am nu mu waree la tax ñu teg ko fa dañu indi ay jafe-jafe. ñu dugg nag ci li nga xam ne moom mooy aar ñam yi ñuy jëfandikoo moom la ñuy wax emballage li ëpp ci emballage yi imperméable la te imperméable waruñu soo seral aw ñam waruñu see tàngal aw ñam boo demee ci frigidaire yi sax da ngay naan sa butéelu eau minérale ba mu jeex nga def ci ndox dugal ci frigo bi warul nga jël ndox mu tàng léegi alhamdulilah tasse à jeter yi ñu doon naanee kaas café Touba ci mbedd mi amatul waaye même bu bees bii ñu defaree carton am na mbar mu naw boo xam ne perméable la ba léegi muccaguñ ci bu lu ci tàng nekkee day am na lu ciy balle di dem ci ñam yi ñu ko wax bisphénol A. bisphénol A bu tabbee ci yaramu doomu aadama rawatina yaramu soxna yi day mel ni soxna si dafay jël xoox yooyu di tax du jur doom. maam xoox yi ñu leen jox hôpital di indi espacement des naissances nga xam ne soxna suy nef dañ ko koy jox te poson la day mel ni loolu lay jël maanaam mook loolu ñëw nuroo melokaan ndax chimie melokaan la waaw ñam wi dafa mel ni balu football noonu lay tàbbee ci yaram wi ñam wala mel ni balu football noonu lay tàbbee ci yaram bu ñu eggee ci biir yaram wi ñoo bokk fañ jëm kon ñoo bokk jeexital donc maanaam formule yi moo am solo ci chimie waaw nga gis ne kon bouteille yi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo moo ci ne dafa am bisphénol A ci emballage bi mais am na yeneen produit yu am bisphénol A te sax sunu xel demu ci soo demee ci dentiste bi mu buddi sa bëñ dina la bindal benn produit ñu ko wax bain de bouche nga war di ci raxas sa gémmiñ mais bu ci xaabaabal ndax bu ëppee dina indi ñaari loraange indil la produit bi mais dina la faagaagal tamit doomu jàngoro yi nekk sa gémmiñ te nga waroon na koo am ngir mu lay aar ak lu ni mel. li ma doon wax léegi mooy film yi ñuy jël étiré nga xam ne monsieur bi noppi na nañ jël perméable bi lal ko ci loolu moom yu bees la yu xew te perméable bi am bisphénol A di ci bal di dugg ci yàpp yu nit ñi di ko jëfandikoo tamit du lu gën. dem na ba ci réservoir ndox yu mag yi nekk ci kaw terrasse yeeg lu ne la ca gën mooy nga wutal ko mbaar moo xam ne day tax naaj wi du ci tàppe bu baax d'abord bu ci tàppee day tax du yàgg da koy gaaw yàq mais day tax bisphénol A bi di ci balle di dugg ci ndox mi ngeen di ko jëfandikoo ci kër gi kon ku ci am ci def ko réserve nga teg lara ci kawam ba tax du tàng na mu war a tàngee ba tax loolu di ci am. mais bisphénol A nag problème bu rëy bi muy gën di def moo di su dee wàllu góor mu indil ko li ñuy wax infertilité bokkut ak tële
tëli jëmmi cër bi la, infertilité jëmmi manuwi bi la. soo jëlee manuwi góor nga xam la ca war a nekk ci ferñeent produit bi da koy nasaxal. noonu tamit lay def soxna yi, ndax dafay perturber lu ñuy wax seen gisinu mbaax, le cycle de la femme. bu ko perturber indi leen ay jafe-jafe. nga gis ne yenn ci góor yàlla yi ñoom seen mani wi dina ko soppat ñi ba tax ferñeent yi du doy wala ferñeent yi du baax, am ñaari bopp wala ñu amuñu geen bi leen di dawal wala lu ñu mel noonu. ñu gis ne lu ci nekk rek dina tax nit ki du doom da koy jafe. dinañ si ñëw léegi ci benn image jël maniwu nit ku normal ak maniwu ku feebar bi jàpp lan moo leen wutale ba tax kii tële kële kii mënta am doom kële mën a am doom. beneen xeetu produit bi moom nekk ci emballage bi moom la ñuy wax les phtalates nga xam ne beneen produit chimique la bu yéeme boo xam ne moom jëmmi kanamu doomu aadama góor gi moom lay soppar ñi. bu dee tout tànk day tax ba du màgg, sàkkaral du màgg mu soppar ñi ko du màgg amit nu muy def ci ndox mi ñuy góoral li ñuy wax testostérone. li wutale jigéen ak góor mooy xeetu ndox moom moo waral baatub góor di xaw a dëgër, moo waral góor sidit yi di dëgër, moo waral jigéen am na leneen loo xam ne moo koy jigéenal ba tax ne tey jii buñ la wanoon tànk ku jigéen ak ku góor nga mën a ne kii jigéen la kii góor la, ndax infiltration graisse bi mën a am ci tànku jigéen waaw te amul ci tànku góor. lii am ci jeexital bu yéeme, mais tamit am jeexital ci tout tànk yi nga xam ne xale bi waroon na dem ba fukki at ak juróom doo ko gis mbaax, am juróom-ñeenti at commencé di gis mbaax. mais li ci gën a yéeme te tiital nit ñi, gis nañ ne xeetu produit yooyu bi mu tàbbee ci ndox yi lu mel ni ay fleuve ak ay lac, gis nañ ne jën ya fa ne cosaanoo fa léegi jën yu jigéen yi dañoo ëpp jën yu góor yi muy benn. mais bi ci gën a yéeme dañ ci gis ay jën yu jigéen yoo xam ne seen organe bi leen jigéenal dafa commencé di sopparñiku di joxe góor. mais nag loolu mu nekk lu yéeme loo xam ne fi ne kenn xamul lan la. beneen bi mooy ñu gis ne ay xale yu juddu am cëri mag ci wàllu ween, ñu juddu cër bi màggaay boo xam ne warul woon, ndax li ko war a suuxat gannaaw ba mu amee at yam war a am newu fa, leneen moom moo ko tax ba mu mel noonu. yeneen soxna yi mu leen indi jafe-jafe ba ñuy am fausse couche, ndax wàllu doomu aadama cosaanam ay ndox yuy daw ci yaramu soxna si la. ndox yooyu bu soppar ñi ko doom ji juddu, léegi bu soppar ñi koo nag fekk doom ji matul lu muy indi fausse couche, avortement, te produit yi da koy joxe ak ay prématuré. kon image bi ma doon wax mi ngi nii, exemple bi wane maniwu ku góor ku normal nu mu war a mel ci wàllu ferñeent ak melokaanu ferñeent yi ak taay ak nombre bi, ak maniwu ki nga xam ne tawat bee ko jàpp. nga xam ne dañu ne maanaam millilitre toq bu ne war naa am gën ngaa néew lu mat 2 ba 20 millions yi ferñeent. kii nga saytu ko gisoo ci lu mat 20. ngir lan? maniwu fi muy tabbi laata muy egg fañ ko soxlaa diggante bi la ko fay faat daa bëri. loo tax suñu borom te kat benn lañ ci soxla li ëpp suñu borom def ci lu bëri loolu. bu fekkee maniwu nag ci cosaanam dafa ñëw tabbi te lañ soxla ay millions moom amu ci téeméer, kon góor yàlla gi du mën a am doom. donc mu indil ko problème bu yéeme, du xam nu muy dem ak moom. waaye fii li ci gën a yéeme mooy bu sëy amee doom amul, li ci ëpp soxna yi la ñuy tuumaal. duñ dem sax xool kër docteur xool maniwu bi xool lii ak lii, mais dañ naan soxna si moo ji yàlla day dogal nag léegi-léegi nga jëlaat keneen mu ñëw loolu tàbbi fa, mu doog a jóg moom ne maa ngi saytu ji sama maniw. beneen aliment bi mooy res wi ñuy jaay ci dëkk bi, res ñu koy wax foie importé. amul benn mala bu am foie bu toll noonu, amul ngaaka baleen sax foie am tollul noonu.
nga xam ne ki kay jëfandikoo moom jaasi la yor waaw amul. biñ ko saytoo gis nañ ne deret lañu wayal yokk ci yeneen produit defar ko ci te dinañ ci tàbbi léegi yan xeetu ñammaat mi ngi ci réew mi te deret lañ ko defaree suñ tàbbee ci wàllu diine nga xam ne foie boobu kon li la koy wax rek boo ko toggee def naa ko tuuti ñam ko li lay wane baaxul dafa war a saf tuuti saabu waaye bu dee dañ si def ay épices ko ba mu saf maanaam jëmmi épices yooyu dina tax sa xel mi dootul ràññee saabu bi nga waroon a saf ba xam ne lii du res bu baax muy beneen bi mooy nag wi nga faat tey xar mi nga faat tey génn res wi warul fanaan même boo amee frigo warul fanaan da nga ko war a jëfandikoo donc res warul fanaan war nañ ko denc ci seddaay boo xam ne dëgër na lool ndax res soppi ko da koo yomb jëlal nag res wu bàyyi ko fii ba bitim réew ñu wàcc port danga moom ñëw ko ci marché bi jox ko ngóor si mu jël ko du tàbbal ko fële chaque jour mu yëkkati ko teg ko ci taabal ji di gàjj rek di ko leel doomu aadama yi nga xam ne yàggul rek ci télé bi wane nañ ay témoignages yu ñu ci def ay nit yu ko daan jëfandikoo wala daan ko togg rek jafe-jafe yi mu lim indil te ba léegi ñu ngi koy jaay ci marché bi ndax lim jàppandi ak nit ñi liñ nóole rek loolu rek a tax waaye ana ñu ko fi war a jële ana ñu nu war a aar nga xam ne kon ñi ngi jóge ci ndawalu mbaam yi ñu doon jaay jóge ci yeneen ndawal yu baaxul yi ñu doon jaay tàbbi ci deret bu ñu wayal indil ñu ko fi ne res la di ñu ko jaay te baaxul ñu gis ne kon dana am tuuti xalaat muy ay digle jëm ci wàllu defar denc ak toggin ndaxte ndawal moom sopp nañ ci ñu togg ko bu baax ndax dafa baaxoo am lu mu àndal doomu jàngoro bu mag wala bu ndaw am na ndawal yoo xam ne boo ko jëfandikoo fii ak ñaari semaine nga am saan ndax saan yi dal mala yi day dal doomu aadama bu dee ginaaru xott yi ñu doon waxaale tam waxtaane tamit léegi moo ca ne ay xeetu doomu jàngoro yu bon ñoo ci ne kon dafa laaj ñu togg ko ba mu ñor buñ koy denc tamit lu ñu war a denc ci frigo ak congélateur bokkul te bañ a di rompre lu ñuy wax chaîne de froid maanaam lu ñu war a denc ci seddaay tant que dugul ci cin rek dafa war a nekk ci seddaay comme vaccin yi nga gisoon bu nit ñi ñàkk toujours dañ koy def ci glace muy chaîne de froid te it ndab yi ñuy toggee ci waañ wi ñu koy raxas ba mu war ak saabu ak di si def eau de javel ndax wax naa ko léegi ginaar gi bu amee yenn produit yi ndab ya ngi cay teg yépp tamit da leen di contaminer kon tam ñu koy raxas ba mu baax bu ñu jógee ci xeetu ñam yooyu ñu tàbbi nag ci lii nii ñëpp jàpp ne baax na te baaxul muy légumes yi ni lekk ci réew mi jóge ci fa ma bawoo mbooro ak la ko wër ndax lan produit yi ñu ciy dugal ay xeetu engrais yi ñu ciy dugal te mënoon koo bay ci anamu sell ndax am na yeneen xeetu produit yoo xam ne mën na remplacer produit yooyu te benn ci produit yi bëri na ci dëkk bi te nit ñi xamuñu cosaan xamuñu njariñam muy niim doomu niim diwlin bi ci nekk li mën a faj kenn xamu ko baykat yi bu ñu ko doon jëfandikoo tey sunu alam du yàqu tolof yi nekk ci tamaate jeeg poobar beeg pombiteer beeg pombiteer beeg yépp du ci ne jëlal pombiteer fi ne ñu ngi ci période pombiteer da ngay gis benn baykat bu ci bay ay tonnes ñu ne korite gaa ngi jub mu ne naa ko denc xam nga nu mu koy dencee li ci ëpp ay saaku ciment la ci sotti wala benn produit bu jógee bitim réew ngir denc ko ciment poson la dafa am 4 millions nga def ko ci denc ko ci ngir ëllëg nga dem jaayaat ko jox ko doomu aadama yi ñu koy dundee am ay cancer ay problème mu xëtër ak yeneen mais cas bi gën a yéeme nag yii ci wàllu légume ak fruit mooy kaaw pomme rawatina pomme bu xonq sunu mbokk yi nekk bitim réew nekk Italie ak Espagne di yëngatu ci tool yi defar pomme ñooñ boo leen joxe fii pomme duñ ko lekk kenn du la ko ci lekkal kenn ndax pomme pour mu mat dinañ ko pompe lépp fanweeri yoon te saa yoo pompee mu dëxëñ ko ci biir
pom bu xonq bi bu ñu nee ba pom bi ñu ne mat na dañ naan suba nañ ko xonqal ñu pomp ko li koy xonqal soo xëyee tool bi yëpp ay xonqandoo mën nañ ko laaj ñi nekk Espagne bu ñu xëyee ñu witt ko def ci carton acca Afrique indi tegal ñu ko fii màggalu Tuubaa ñu commencé carton yi dem kon loolu la ca tane sax mooy nga xolli ko laata nga koy jëfandikoo waaye taxul nga mucc ca waaye looloo ca tane ndax produit yi ci ne ay perturbateur endocrinien la maanaam ndox mi lëkkale sunu cër yi da koy indi ay tolof nga gis nataal bi topp ci lii mi ngi wan màndarga mu yéeme ndax nañu xool nit ki nga xam ne moo nar a jëm ca tool ba di pompi ni mu aaroo lii boo ko gisee rek nga xam ne produit bi mu yor produit bu bon la daraam feeñul duy bëtam du loxam du daraam mu jëm nag pomp ko ci li nga xam ne doomu aadama yi dañ ko nar a jëfandikoo te moom ba mu ko ciy def gis nga ni mu aaroo nanguwu koo nokki nanguwu koo gis nanguwu teg mu tegu ci deram nga xam ne kon baaxul kon li may faral di wax nit ñi di reetaan ma ne Sénégal lekk fi doomu sidéem wala new moo gën lekk fi pom mais ñun dañoo xeeb suñu bopp tubaab yi li ñu am dañ naan des fruits sauvages noonu lañ koy tuddee bu dee yamba sax dañ naan abeille africain dafa soxor ngir rek te ñoom léegi li ñu am ci gàncax te mu leer na leen ci àll bi la bàyyi ko dañ ko witt ñoom ñu ngi koy njëkkalanti buy léegi dootu amati Sénégal buy léegi du amati Sénégal ndax xam nañ njariñ li xam nañ li ci nekk te dañu am fulla léegi du amati Sénégal waaw nga gis kon pom mi ngi nii ak li ci nekk ndax pom weñ yi nga xam ne dañuy yàq fruit dañ koo yàpp kon ayu bés bu ne wala lu ko yées dañ ko war a pomper ngir pompe mat te saa yoo pompe am lu dugg ci yaram li ngay pompe donc mooy ni ñu doon wax léegi légumes yi jóge ci ñaay bi maanaam ñaari mbir da cee ne ndox mi ñu koy roosee léegi sax baaxatul ndax dañoo engrais mu dem ci napp bi engrais mu dem ci napp bi ba mu fa mu cosaanoo noonu muy mbooroog li ko wër am ay usines yu bees yu fa ubbi ICS MDL ak yooyu yëpp nga xam ne ay produits yu bon la ñuy sotti ci alam bi am jeexital ci ndox mi boo demee géeju Mboro da ngay jékki-jékki gis ay tonne jën dee génn ci tefes gi ndax ICS am na fu ñu fay tabbal xeetu poson bu bon muy dugg ci géej gi soo waxee ñu ne la déedéet te suukar rek mu doon bis bu set nga jël ay camion sotti ko ci géej gi day indi pollution suukar bu baax waxuma laa nag ay poson ay acide ak lu ni mel nga gis ne xayma yi lii la wone nee nañ boo demee ci ñaay at mu jot 600 tonnes pesticide liy fajtal ay gunóor ak yooyu dinañ ko fa jëfandikoo pesticide bu dëgër bi ak million pesticide bu liquide bi dinañ ko fa jëfandikoo te nag yi gën a bon ci àdduna bi la ñuy jëfandikoo yi nga xam ne dañ koy tere ci suuf taabal lañ koy jaayee mu ëpp lañ fay jëfandikoo nga xam ne kon jëmmi ki koy def ci toolam du ko fa ba lépp ci ñoom dañoo am feebaru xëtër boo demee naan ci hôpital yu mag yi gën a jege Mboro hôpital régional bu Thiès wala bu Dabaax bu Tivaouane nga laaj médecin yi wala sax dëkk yi nga xam ne ñoom dañoo jege foofu ñu wane la façon feebar yi leen gën a yab waaw nga gis ne kon téeméeri producteur tool boo gis juróom fukk baak benn aaruwuñu mais ñàkk aaru gi nag dañoo fekk ñun ba ci boolu ceebu jën bi nga xam ne moom lañ tiim ndax suppame ni mu baaxoo lépp li nga xam ne day màgg ci kaw moom moo ci gën a garaw ndax booy pompe ci kawam lay tàbbi da ngay gis sëñ bu pompe tey ñu ne war na toog semaine doog ko jaay mu ne marché bi kat suppame neex na ñu ngi ci saaku 3 junni mu dem xëy dagg lépp daal di koy commencé nag di yéwénal te légume maanaam fi ne dagg boobu ñu koy dagg képp ku la gën a jege légume bi rek moom moo la gën a ami tolof maanaam nit ka ne Tamba moo ci tane ndax balaa mooy voyager ba egg xëy ñaari fan ñett ñu doog koo jaay lépp ci produit bi wàññi ne mais la ca ëpp tamit ma ngi ca biir am na soxna yu xelu it dañ koy jël di ko sàbbi waaye taxul mu dañ ndax li dugg ci structure maanaam mel ni comme dañoo dindi sa der bi tàbbal ko ci ñawaat ko ci loolu raxas dindiwu ko te
te loolu moo ca ne waaw. beneen xeetu ñam yi mooy tamaate yi ñuy jaay ñu askanal ko Italie te mu bàyyi ko Chine li ci ëpp nga xam ne boo jëlee poto tamaate bi def ko téeméeri pàcc fanweer ba nekkul tamaate ay farine laak amidon ay lu ne lañ jaxase bokk ci colorant mu xonq cur ñu tabal ci tuuti tamaate ak xet guy wane ni lii tamaate la def ko ci pot indil ñu ko nga xam ne tamaate bu baax rek baaxul sunu yaram waxuma laa tamaate bu bon tamaate bu baax boo xam ne dañ ko jëfandikoo ci anam yu baaxul rawatina nag lii di kon tamaate concentré lu nit ñi war a moytandiku la waaw. te li ci gën a yéeme mooy Afrique moo ci gën a lompoñ ndax ñaar dañuy dal léeg-léeg du ñu am scientifique yu ko mën a saytu wala bu ñu ko amee guerre day tegu seen kaw ba dootu ñeme wax dëgg ñu bàyyi ñu koy jaay ci réew mi ndax façon scientifique boo mënti wax am na ci réew mi donc mënoo comprendre li tax yenn yi ñu koy bàyyi ñu koy tàbbal ci réew mi di ko jaay. te beneen mbir dafa xew tubaab da ngay ñëw docteur bi ne da ngaa naan meew moo la dal kaay ma faj la mais bu fekkee da ngaa naan meew naan tuuti lii ak lii mu booloo sa biir bi joxe leneen lu docteur bi xam mënu laa faj loolu la ñuy wax effet cocktail yow jël nga produit yu bari nga naan ko produit yi lëkkaloo indi xeetu produit bu bees boo xam ne même docteur bi xam ban produit la mooy effet cocktail te effet cocktail day dem ba indi ay tolof ci sunu wàllu njurum doom ndax xeetu produit yooyu bu tàbbee sunu yaram day commencer di concurrencer ndox mi ñuy góoral wala mu ñuy jigéenal hormone jigéen wala hormone góor daal di lëkkaloog moom indi ay jafe-jafe nga xam ne kon xeetu lëkkale yi am ci produit yooyu jafe-jafe yu bon la ñuy indil te pour faj ko dinañu jafe lool. ñu gis ne kon liñ mën a wax ci lii lépp bari na jeexal ko jafe na ndaxte jukkiwuñ fi kat li jëm ci diwlin yi kenn xamul lan la kenn mënu la wax ban façon diwlin la jukkiwuñ fi li dem ci mayonnaise yi jukkiwuñ fi li jëm ci OGM organisme génétiquement modifié xeetu gàncax yu bees wala xeetu mala yu bees yi xew maanaam ñu ne gàncax bi kat bu ñoree day xonq ñu dindi li koy xonqal ñu ne mala bi kat du am yaram ñu pikiir ko lu koy may yaram loolu mooy OGM ñun sax ndax defu ñu ne ay OGM ndax jëmmi ñàkk yu ñu ñoon ñàkk ay ñàkk yoo xam ne dafay tabbi suñu yaram jëm fi nga xam ne OGM mën naa nekk lool fa la jëm te ayu bés wala weesu ay boroomi gëstu yenn bi tugal ñu ngi ci wax lu daw yaram li ñuy ñaan yàlla rek mooy mu bañ a nekk dëgg waaw nga xam ne kon lii loolu waxtaani wuñ fi tamit garab yi ñuy jaay ci pharmacie bi dañ koy tàbbal suñu yaram ak yeneen yoo xam ne ci xeetu lekk la buñ jógee ci xeetu lekk waxtaani wuñ ci meuble yi ñuy toog ci kër yi li ci nekk waxtaani wuñ ci yére yi ñuy sol nga xam ne da nga ko waroon jënd yenn yi fóot ko doog koo sol mais dañ naan sa yére bi dafa tàkk te la koy tàkkal poson la ak yeneen nga xam ne produit chimique rek moo ñu wër lu ci ne ñu war cee def taxaw seetlu defar ci ay jàngat yee ci doomu aadama yi ñu xam mënuñoo moytu lépp mais ñu jàngal la naka lañ koy wàññee naka lañ ci aaru mais loolu pour nga mën ko def faaw nga am ay njiit yu baax faaw nga am ay boroom xam-xam yu mucc ayib yoo xam ne kenn mënu leen a ger ngir loolu mën a am waaye li ëpp ci ñooñu ni man nañ mel waaw ñu toll ci fu ñu jeexalee nag pàcc bu njëkk bi tënk ko ci foofu ndax mën a tàbbi ci wàllu diine ndax ñun ba ñu nekkee jullit lañ perte lenn ci sunuy liberté sañu ñoo ci sañu ñoo yooyu nag daf ci bokk sañu ñoo lekk yenn yi waaye bu ñu demee ba gis ne ñam yi ñuy jëfandikoo nag lañ ñu tere woon moo ci ne jar nañu béral ko fa ñuy commencé mooy mbaam xuux foog naa ne daganul ci ñun waaye bari na lu ñuy jëfandikoo ci réew mi gélatine mooy graisse mbaam xuux moom lañ ci tàbbal
ca at yële weesu 2013 adduna bi jëfandikoo nañ ci lu mat 147 000 tonnes graisse su mbaam xuux ci ay ñam 2013 kon 2022 moom xawma xayma bi waaye war naa mat li ñett ca ñu tabal ko nag ci xeetu ñam yu kenn foogul sax potu yaawur sax yenn yi sax am na gélatine de porc boo jëlee pot bi lu ñu ci bind gélatine te téeméeri gélatine yoo jël juróom-ñett fukk yépp mi ngi bàyyi ko ci mbaam xuux ndax dafa gën a yomb a yar ëpp graisse yeneen yi mi ngi bàyyi ko ci nag wala leneen li ëpp ci gâteau yi bu la gën a nooy li ëpp ci ñoom dafa ànd ak gélatine de porc rawatina tàngal yi nii lekk ci réew mi dinañ ci wane ay màndarga ay tàngal yoo xam ne fés na ne ca bañ koy defar yokk nañ ci gélatine te la ci ëpp gélatine de porc la mooy xeetu nataal yi ñu wane boo ngeen demee ci marché bi gis ko fi te yii yëpp dafa am gélatine te téeméer boo jël juróom-ñett fukk gélatine de porc la kon ban jeexital la na am ci sunu yaram sëriñ bi de am na lu mu waxoon ci ku jëfandikoo lu xaram balaa muy rees jëmmi jëfandikoo bi moom te yow teyoo ko mën nga ci am bàkkaar waaye bu la xiirtalee ci def anam jëf ju bàkkaar nag ndax doo am bàkkaar ñu tàbbe ci chocolat yi yàlla baax na ne chocolat yi lépp ci borom barke yi rek ñoo koy jëfandikoo ndax dafay cher mais boo ci xar sàngara moo nekk ci biir moo demoon jënd ko léegi tey nim ne ñum nii nga toj ko loolu di sotteeku liqueur la alcool pur boo ci lekkee lu bëri sax sa biir day metti te boo demoon léegi ci supermarché yenn yi ñu jaay la ko ay Dakar ak ay lu ni mel bu feet yi ñëwee sax da ngay nekk ci bërëbu liggéeyukaay ñi ñëw jox la ko cadeau nga jël yóbbu sa kër jox say doom ñuy dajji di lekk ngay dajji di lekk jékki-jékki ndox mi tuuru nga naan xaw naa saf suukar daa xaw a wex ak te sàngara la beneen bi mooy ñam yi nga xam ne direct lañ ko defaree ba ca jiitoon mooy res yu ñu waxoon léegi ak li ëpp ci li ñuy wax merguez saucisse boudin yàlla baax na sax jullit lépp ci ñoom ay boudin yooyu du seen kii mais am na ñu koy jëfandikoo mais waxtaan wi ginnaaw dafay wër bari na mbokk yoo xam ne fi ne ña nga bitim réew yii day jàppandi lool foofu te ñu war a xam ne deret kese ak yeneen lañ ko defaree waaw ay yenn ci ay supp dem nañ ba suñu bëggee taaral lu mel ni ay saucisson yu mel noonu sax dañ ci di tàbbal tuuti deret muy adjuvant technologie yegg ko ci voilà nga gis ne soo demee ci abattoir yi lépp ci deret yi dañ koy récupérer ngir tàbbalaat ko ci ñam wala ñu récupérer ko def ko tos wala leen li ñu sànni ko wala leen li sax ñu def ko ci alimentation directe am na xeet yoo xam ne ñoom dañuy jëfandikoo lu ni mel mais ñun jullit suñ xamee yenn ñam yi war nañ ko moytandiku jégalu ba tax léegi boo demee Europe da nga fay gis ay boutique ñu tudde ko xalal ne ñam wi anam yin faate jur gi ci anamu li ko lislaam diglee la ndawal li ndawalu suñ borom gërëm la lii ak lii ak lii mais li ci problème bi mooy am nay association islamique yu nekk bitim réew yoo xam ne ñenn ci ñi jàpp nañ leen biñ jëlee loolu ndax nag ak bëy ak mbaam xuux dafa am lu leen wutale ak nit muy ADN mooy seen carte d'identité boo saytoo ñam wi di nga xam ndax tàbbi na ci am déet ñu saytu ko am ñun jàpp ci ñoom ñu ne leen yéen lii ngeen di bind xalal ndekete xaram la ñu koy jëfandikoo donc mooy loolu kon li ñuy digal nit ñi mooy la ca jiitu mooy fexe ba di mën a lire étiquette tey lire étiquette ndax léegi-léegi kat ñoom dañuy wàccoog ñun ndax dañ lay bindal mu ne fàng mbaam xuux rawatina pot yu ndaw yooyu ñaan dañ cee def ginaar rek yooyu bu ci leneen nekk dañ la koy bindal waaye nag parfois anglais lañ koy bindal wala beneen làkk doo ko mën a xam mais kon nañ xool nu ñuy mën a saytuwaate étiquette yi beneen bi bu fekkee dañoo nekk bitim réew
ñuy dem ci espace yi bi ne xalal bañ a dem ci yeneen espace yi te bépp produit boo xam ne dafa lënt ci ñun ñu araamal ko suñu bopp mu jeex tàkk. leneen lii mën nañ cee muccandi mais tant que defuñu loolu duñu tàyyi duñu noppi di jëfandikoo ñam woo xam ne tàbbal nañ ci sàngara wala ndawal loo xam ne suñu borom gërëmu ko. xoolal image bi wane nga gis ne kon jëmmi étiquette rek kuñ ci tàggatul mënoo koo liir ndax étiquette bi niñ ko dëxëñee bu say bët amee myope mënoo koo liir ndax dañ ko bind yu tuuti ba doo ko mën a liir te lépp lañ ciy bind dañ koo dëxëñ ay produits yoo xam ne ni ñu koy bindee pour nga ràññee la ko day jafe lool te nit ñi waroon nañ ci góorgóorlu bu baax. bi ci des mooy lii lenn la ci étiquette di am lu muy màndargaal ñu gis ne boo jëlee étiquette bi lii màndarga bi nga ko jëlee li ko nekk sa ndoxo ndi joor ci suuf baat yi fi nekk yépp ñi ngi mujjantal ol érythrol lactitol maltitol yii yépp ay xeetu suukar la yoo xam ne du suukar xorom la maanaam dañ ko defar synthétiser ko te suukar bi nekk xorom Air Force One avion de commandement États-Unis képp kuñ gis ñoom boo ciy tàbbi ak booy wàcc dañuy jël sa deret xool lan moo nekk sa deret kuñ gis sa deret mu nekk ci bis boobu nga cee noppee yéeg ndax lan dañoo xam ne day tax ngay fàtte te avion de commandement bu États-Unis kuy fàtte waru caa ne dañ la cee génn muy benn. bi ci des américain bi ñu demee Irak jëlee nañ fa tawat bi ñuy wax syndrome du soldat koweïtien dañoo jëloon boisson light bi ñu ne moom lañ jox pour ñu am diabète wala boisson allégée ñu teg ko ci naaj bi noonu ay canettes yi te warul dépasser 30 degré te Koweït day dem ba 45 degré ñu koy naan bi ñu ñibbee lépp ci ñoom dañoo tawat te biir ëpp na 30 degré donc mooy suukar yi nekk ci càmmooñ mooy yi bàyyi ko ci gàncax yu ci mel ni canne à sucre mooy ñambi suukar
wala mu bàyyi ko ci mboq foo gis ay dextrose fructose galactose yooyu dafa bàyyi ko ci ay gàncax ñu daal di ci màndargaal benn mboq. yeneen yi nekk ci digg bi ay sirop nga xam ne dafa bàyyi ko ci yenn gàncax yi lu ci mel ni ay tàndarma wala lu ni mel ñu jël ko def ko sirop di ko jaay wala ay mboq wala lu ni mel. yeneen yi nekk bàyyi ko ci ay pomme de terre foo gis amidon modifié dextrine yooyu yëpp mooy suukar bi ko suukar ci pomme de terre la bàyyi ko. donc lii leen la ci màndarga pour xam nga xam ne yenn yi bàyyi ko ci gàncax yëpp mën nañ ko accepter mais yii nga xam ne nag ay produits chimiques la moom lu yéeme la. kon ñuy wax ne ci cappaandawu waxtaan wi ne lekk lu baax ni mu amee solo lekkin wi tamit noonu la amee solo ak toggin wi. Sénégal li mu gën a tële mooy lekk ak toggin te amuñu yam yu baax kon ñoom processus alimentaire bi yépp dara baaxu ci ñun tànn nañu yam yu baax nañ koy toggee baaxul nañ koy lekke baaxul ñam yi moom lañ doon jukki toggin wi liñ ci wax léegi mooy kuy rosi léegi nga joxe cancer seen waa kër kenn warul añ teg ataaya ndax ataaya ñetti waxtu avant wala après ñam lañ ko war a jëfandikoo ndax day tax doo am fer loo tax mag ñi doon wax ku jigéen ku ndaw du naan ataaya ndax day tax mu anémie mooy wàllu toggin ak wàllu jëfandik ni ñu koy jëfandikoo nga xam ne ñun loo Sénégal dong ngay ñëw fi gis ñuy jël ataaya ni mu baaxee nga xam ne mën na tax sax doo am cancer teg ko ci taal bi di ko togg ba mu sàppi la nga yokk ci suukar di ko togg te suukar bu ñu togg day lënd bëlbët mag ñi baraada bi am ataay yi daawul tegu ci taal bi am ndox mi rek moo daan tegu ci taal bi ñu sotti ko mu yàbbi ñu tuur ñu sottiwaat ko mu yàbbi ñu jox nit ñi ñu naan bi ci des bari na réew yi jëfandikoo café ak suukar ak ataaya wante duñ ko suukar wala néew na luñ koy suukar ñun nag tànk lii dikkuwul rek kontaanuñu kon lii lañ leen indiloon ci xeetu lekk ak naan ngir nit ñi gën a mën a fagaru ngir aar seen yaram wala aar it seen diine jërëjëf. jërëjëf sëriñ Ababacar Faye waxtaan bi am na solo lool te yaakaar naa ni ma ubbee woon rek ci ak njëlbeen doon sàkku ñu teewlu ko ci nu mu gën a jekke ndax waxoon naa leen moo ñuy dimbali ci bu cëppeelee waxtaanam ñu gën cee mën a jariñu te fa mu dooree ba fi mu daaneele kàddoom jàpp naa ni tomb bu mu ci jël rek su ko leeralee kenn ku ci nekk di nga xam ni lii muy wax nii lu ñuy dund lay doon te waxtaan bi gën a yomba nit ñi jariñoo ko mooy waxal leen ci loo xam ni dafa dëppoo ak seenu dund te li mu doon waxtaane muy ndëgg sërëx yi nga xam ni moo nekk ci ñam yi walla naan yi nga xam ni dañ koy jëfandikoo loolu nag mën na dellu ci ñaari mbir su fekkee li mu waxtaane mënees sa koo gën a tënkaat dafay mel ni am na ci loo xam ni ci ni ñu koy boole waatee ci nun ci sunu bopp la maanaam ñun ni ñu koy toggee bu dee lu ñuy togg wala bu dee lu ñuy naan ñun nañu koy boole waatee bëgg koo naane noona wala mu delluwaat ci nes koy liggéeyee di ñu ko jox ñu koy jëfandikoo ñaari anam yooyu anam gu ci nekk rek ay loraange mën na cee juddoo waaye fi loraange yi gën a yaatoo ci ni mu ko leerale ci waxtaan bi mooy li nga xam ni dañ koy jëlee ci bitim réew di ko indi wala sax am yoo xam ni mënees na koo liggéey ci réew mi waaye matières yi nga xam ni moom la ñuy composé loola dafa doon loo xam ni day indi ay loraange te loraange yooyu nag amuk jeexital gu fese fes ndax ci njëlbeenu kàddoom wax na ni maanaa taux bi nga xam ni seetlu nañ ni mi ngi faatu dafa ëpp bay jéggi dayo te am ci ñu baree bari ñoo xam ne rek jeexitali lekk yi ak naan yi moo indi loolu kon mu mel ni des ci déggewaat ci waxtaanam ci ni day am yoo xam ne dañ ci naxe askan wi muy ay couleur muy ñam yoo xam ne dañ koy coloré ba nga xam ne buñ ko soppee sa bët dana ko xemmem nga bëgg ko jàpp ni lu la war a mën a jariñ la fekk na
ay loraangay neen la wala sax am ci yoo xam ni xañ na niñ la koy wone ci ay publicité ak ña koy fésal ci publicité ñooñe it dañ cay wone di ca fésal ni maanaam jëmm ji wone lii moom day wone ni moom la lekk ba tax mu mel ni mu mel ci taar wala ci jëmm loolu su ko defee sax kii publicité ñaari bu ngeen koy faral di seetlu danaan nun moom boppam lay gaarale mbir mi ci ni moom la consommé ba mel nii bu dee col mu ni col gi mu sol bu dee lekk mu ni lekk gi muy lekk wala noonu kon loolu yëpp ay nax la yoo xam ne dañ koy làqe yi nga xam ne mooy produit yi nga xam ne dañ koy consommé tam mën ñu indil ay loraange leneen it ci biir mooy ni ñu koy emballage bi mooy ni ñu la koy xoymete ba nga xemmem ko te bu ngeen ko seetloo li gën a jëm ci xale yi li xale di lekk moom la ñuy gën a xoymet moom la ñuy gën a fésal ci loo xam ne bët dana ko gis rek daal di koy mën a xemmem kon loolu ñu seetlu ko ci bu baax a baax am ci ñam yoo xam ni nes koy tuddee dafa am yoo xam ne tey comme xeetu canette yi wala dara maanaam odeur bi ñuy def goût dañuy fexe ba cafka la nekk ca waaye bu ñu demee pourcentage bi ñu ciy def ca lañ koy askanale ni ñam woowa la day soree lool ak lañ jublu ni moom la tey bu dee jus boo xam dañ la naan mango la wala orange la tuuti lañ cay def ci goût boo xam ne orange lay doon wala mango lay doon waaye la ci ëpp ci pourcentage dafay bokk ci yi muy junj ci ni lu ñu mën a lor lay doon am ci yeneen yoo xam ni it des na ko ci mën a bàyyiwaale xel ci ni lekkit maanaam jëmmi seeraay bi muy seer wala melokaan bi muy mel tekkiwul ni ca la njariñ la aju déedéet man dafa am benn bis may jàngale xale yi di leen wax ñu wax ma ay fruits daal ñuy wax ay pomme ay orange comme yi muy doon expliquer nii rek mën leen new ñoom ñëpp ñu ree maanaam wone loolu mooy ni ñoom new ndax fruit la maanaam mënuñoo gëm ni moom new fruit la ay sump ay nangam yooyu kon dafay mel ni ki loolu lépp it ñun il faut ñu delluwaat ci suñu bopp xam ne li ñuy wax matière première muy lekk gi la mu doon te raxagun ca dara loolu ñun mooy li nga xam ni fa la njëriñ yi mën a ëpp waaye li nga xam ne dañ koy njambaan ak dañ koy di ko jaxase ba mu mel ay melokaan yoo xam ne yu jéggi dayo la loolu daal fes na lool ci waxtaan bi te it yéen a koy dund te xam ngeen bu baax a baax ni la cay ay loraange moo fuuf la nga xam ne moom moo doon ay njariñ te it nag nit ki lu muy consommer war naa mën a xam njariñ la ak nam koy jariñoo am na sax loo xam ne mën na laa jariñ waaye ni nga koy jëfandikoo mën na laa lor kon loolu lépp nag ñu xàmmee ko bu baax a baax di wax ni daal waxtaan bi bu am solo la am na loo xam ne mënuñ cee dugg ci détail ndax boobaa mën nañu gën a lëndëmal te moom spécialiste la ci li mu doon wax waaye jàpp naa ni daara amu ci lenn loo xam ne lu lëndëm la wala loo xam ne lu jaxasoo la loo xam ne dañ koy leeral xanaa kay dañuy sant rek ak jaajëfal bu baax a baax teewaayam ak àndam ak nun ci waxtaan wu am solo wi li ci am solo nag ci ñi nga xam ne ñooy topp waxtaan wi mooy naka la ñuy mën a jariñoo li mu wax moom yaakaar naa bu dee lekk yi amul lu mu bàyyi bu dee naan yi amul lu mu bàyyi léegi nag ñun kay kon naka la ñuy def noonu bu ñu digloo waxtaan bi ba pare loolu daal mooy question boo xam ne kenn ku nekk nag moom moo ci tontu bopp maa ngi leen di sant di leen jaajëfal di sant bu baax gan ñi nga xam ne ñoom ñoo teey waxtaan bi rawatina école bi nga xam ne ñoom la ñu dalaloon tey ñu ñëw ak mbokk yi nga xam ne dégg nañ solos waxtaan wi tax nu ñëw teewe si ko jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. jërëjëf sëñ Makhtar Seck jërëjëf professeur ci waxtaan wu am solo wu ñu indiloon tey képp ku fi teew rek xam nga ne waxtaan wi solo si am na solo lool ba ku nekk yëg nga ci sa bopp ne lii daanaka lu mëntoon a ñàkk la ci daara ji waa daara ji yëpp ñu ngi lay sant bu baax a baax di yàlla am waxtaan wi am na solo lool njariñ li moom foo ko takk rek weesu na ko xam naa mel ni importance bu waxtaan wi am importance moo tax laaj yu bari na lool waaye xam naa pour njëkkante wax yu dañ ciy jël lu yem rek kii mu ne day laaj quelle est la meilleure façon de conserver l'eau maanaam dencum ndox daal ban façon moo ci gën ndax dafa dégg nga wax ne maanaam jël bouteille yi naan dugalaa ko ci frigo bi mën naa indi ay jafe-jafe léegi muy laaj loolu lan lañ ko mën def bu nga xam ne day baax ci wér-gu-yaram. ndaa maanaam ñun gis nga lu ñu ndaa la ñu war a dellu si maanaam xam nga biir doomu aadama
dem na ci température foo xam ne da ngay jël kaas bu tàng nga sotti ci ataay ji kaas bu sedd nga sotti ci ataay bu tàng nu muy def képp kuy añ ba pare dinaa ndox mu sedd doo màggataale bëñ sa bëñ yi lay njëkk a yàq bala mu yàq leneen donc lu ñuy wax jëmmi li ko denc nag plastique bi moom wax nañ leen tukkee war ko ci denc ah am na yeneen xeetu bouteilles yu mu am yoo xam ne ay aluminium ak yu ni mel yoo xam ne mën nañ ci def ndox mi di ko jëfandikoo te moytu nag lépp ci xeetu ndox yi ñu ñuy jaay naan eau minérale la mbuus yi lu ci bëri nit ki dafa dem ci ginnaaw këram mu gas ab càpp mbooro boo gasee 12 mètres am ndox def sa usine commencé génne say mbuus di kii te càpp boobu nga gas diggante mook foos yi war naa ëpp fukki mètre ñaar fukki mètre ndax migration bactérienne mën na ko contaminer ndax ñoom wàccoo nañu ak loolu te kenn saytuwul. jërëjëf ci tontu bu am solo boobu kii mu ne lay laaj nga mu nga expliquer ko trouble fonctionnel et alimentation. trouble fonctionnel et alimentation. waaw trouble fonctionnel maanaam xam nga nit ki bu jëfandikoo ñam mu tàbbi ci gémmiñ gi bëñ yi dañoo am njariñ tuuti di am njariñ loolu lépp bu ko jëfandikoo mu ñëw tàbbi ci biir bi terewul mu seere wala terewul biiram daw kon am na trouble fonctionnel ndaxte warul ndax bu ñëwee ba ci butit gu mujj gi li ëpp ci ndox mi da koy jëlaat ngir biir du daw bu ndox manqué mu tàbbal ko ci ngir nit du seere mais foo gisee nit muy am ay ballonnement muy seere wala biir bi daw am na trouble te da ko war a fajtal sinon ay feebar da koy mën a jur ëllëg. jërëjëf ci tontu bu am solo boobu kii ba tey day laaj mu ne bu ñu seetloo waxtaan wi daanaka li ëpp ci li ñu lekk daanaka dañ ko xaw a maanaam lu ñuy indil ay jafe-jafe mu maanaam mu ne léegi lan ban solution la mën am ci jëfandikoo lekk goo xam dana ñu war a jëriñ suñu wér-gu-yaram. mais solution bi moo gën a yomb balaa ngay wuti kane dama wut buy Dakar sëñ Tuubaa Dakar dañu jëfandikoo ak bisaab même bu ñuy digtal lay duur Dakar ak bisaab la ko boole loon te moo gën a neex lu tax ñu bàyyi ko fi ñun nebedaay bii sax léegi dañ koy defar ay jus boo ko jëlee da ngay foog ne di tax la te moo gën a yomb benn carub nebedaay rek nga defar ci jus boo xam ne kër gi yëpp ci lañu naan bi ñu dogoo loolu kay moo gën a yomb benn canette 300 francs bu dee saf-safal yi mais épices yi ngun-ngun naanaa xorompole boo ko boolee ak yi mu war a àndal yëpp mais moo dàq sax lii ñu doon waxtaane kon loo ci gis am nañ lu ko remplacer ginnaaw élevage yi lu muy siiw nag ku ci nekk ñun jënd ñetti ñombar ñaari jigéen ak benn bu góor ñombar fanweeri fan ak ñett yu ne mu am doom mën naa jur ba fukk ak ñaar te bu juree tey ñetteelu fan mu mën naa tëbuwaat ngooñ lay lekk ak ñax ak lu ne te ndawala moo gën ndawalu ginaar kon am nañ fu ñu jëm. jërëjëf suñ professeur ñu ngi lay sant bu baax a baax ci waxtaanu am solo boobu ci turu sëñ Bassi mi nga xam ne moo jiite commission bi taxawee fii ak si sëñ Moustapha Diatta mi nga xam ne moo jiite daara ji wax dëgg yàlla amul sa fay waxtaan wi am na solo lool ñu ngi lay sant baax di la ñaanal baax suñu borom gën laa defal tawféex ba lii ngay laa biir ñu mën suñu borom defal ñu dégg ak topp xam naa tamit mel ni jotaay bi am na ay kilifa fi teew mel ni suñ Xaadim Mbàkke moom suñ Lamine moom suñ Murtala tooy na fi suñ Xalil Mbàkke ak suñ Abo Buso teew nañ fi taaral jotaay bi ñu ngi leen di sant bu baax ci seen teewaay di rafetlu bu baax teewaay wax dëgg yàlla am na solo lool di profiter tamit di sant école bi nga xam ne tamit ñoom lañu àndaloon tey muy école lu préscolaire Cheikhoul Khadim nekk HLM ñu ngi leen di sant bu baax xam naa bala ñoo jox ki war a wax tur école bi rek dañ leen di fàttali thème suba bi mu mel ni Nahjul Xadal Xaaj la étude et analyse mu mel ni ñaareelu partie bi la ndax bu njëkk bi amoon na ñu doon waxtaan ci jikko yi bu suba bi nag incha allah rabbi day waxtaan ci wàllu xam-xam ñu war ci ànd ak sëñ Abdoulaye Niang kon xam naa pour njëkkante ak waxtu wi rek dañuy jox soxna Njaxat si la kàddu gi mu wax ci turu école bi. ok mu mel ni tamit sëñ Mountakha Mbaye moom it teew na fi DGDM Express moom it teew na fi jotaay bi sëñ Mountakha Mbaye jërëjëf. ñu ngi leen di nuyu. sant bu wér di tàmbale yëkkati suñu kàddu di ñaanal
suñu xalifa ñun ñëpp suñu yaakaar tey ak ëllëg Cheikh Mountakha Mbacké di ñaan gudd fan lool yàgg fi lool Mbacké yàgg ñoo jiite yàgg ñoo gindi lu yàgg a yàgg ñuy gërëm ñi nga xamante ni ñoo jiite barab bi gërëm loo xamante ni am na fu mu tàmbale waaye amul fu mu yem ci occasion bi ñu may tey jii ñu mën a teewe si waxtaan wi nga xamante ni am njàng rek lañ ci jële sëñ Babacar ñu ngi lay sant bu wér a wér a wér a wér donga yaa ngi sant ñun jàngalekat yi aussi ñu ngi sant ndax nag tey danga ñoo mottali lu baree bari lañ doon jox donga yi ci biir classe ya mu desoon lu bari desoon na leer ci seen bopp ñun ñii di seeni jàngalekat am lu desoon ci suñu bopp tey dangaa ñëw dimbali ñu jox ñu loxo kon jaajëf ñu ngi lay sant bu wér école bi nag yàgg na yàggul muy groupe scolaire Cheikhul Khadim mu ngi door nag ci atum 2002 ba muy tàmbali itamit yàlla dogal na benn classe rek lañ tàmbale woon mu doon classe préscolaire ay tout tànk la woon maanaam dongo yu jàpp benn at ñaari at yàlla def ci tawfiix itamit ñu dawal ab diir dem ba 2006 yàlla kàttanal ñu ubbi élémentaire ba mën a présenter ay candidats yi nga xamante ni dañuy def entrée en sixième ak CFE première année bi nga xamante ni tamit dañuy présenter ay candidats am suñ première promotion présenter leen ñu dem def yi entrée en sixième CFE yàlla defal nañu tawféex ba CFE 100% lañu am entrée en sixième 100% lañu am ñu sant suñu borom bu baax a baax ba fii may waxee ak yéen tey yi yàlla dimbali ñu ci njàmbaaru élèves yi ak jàmbaaru jàngalekat ya fa nekk tey ji am nañ cycle yëpp ndax am nañ cycle préscolaire élémentaire am na fa moyen am na fa secondaire am na fa kon maanaam ci gàttal ak ci tënk xale bi am ñaari at wala ñetti at bu duggee groupe scolaire Cheikhul Khadim mën na faa toog ba am baccalauréat am doog a génn te yàlla defal nañu tawfiix itamit am nañu autorisation ak reconnaissance étatique yàlla dimbali nañu année bii la génn ñu leen di ñaan ngeen ñaanal ñu aussi yàlla gën ñoo jàppale ba yaakaar bi nga xamante nii parents yi am nañ ko ci groupe scolaire Cheikhul Khadim yàlla bu yàlla tas yaakaar école bi nag soriwul ndax bi muy tàmbali fii ci biir Daaru Xuddus la nekkoon yàlla def nag local bi ñu nekkoon moomuñu ko comme école privée yëpp ni ñuy doxee rek noonu la presque ci groupe Cheikhul Khadim doxee léegi école bi ku bëgg a xam fi mu nekk di nga ñëw ba ci corniche Belel bi ci quartier bi ñu naan HLM boo ñëwee juste corniche Belel rek école baa ngi foofu neex naa xam ndax mu ngi ci kaw tali bi xale yi itamit ñu ngi góorgóorlu seen kéemtalaay kàttan macha allah jàngalekat itamit ñu ngi leen di jaajëfal waaye daal tënk ci li ñu mën a gàttale sëñ Babacar sant nañ bu wér a wér a wér waaw ñu ngi sant bu wér a wér a wér ndax jàng nañ ci tey loo am solo jàppale nga ñu bu baax a baax waa Daara Kamil aussi ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax donc yi nga xamante ne tamit ñoom leen indiloon waa moyen secondaire bi lañ 6e ba seconde moom lañ indi ndax nombre bi ñu joxoon la loolu moo tax dañuy joxoon un nombre limité kon mën nañu woon a ànd ak donga yëpp nombre bi ñu waxoon rek moom lañ mënoon a respecté loolu moo tax ñu ngi sant nag bu wér a wér. jërëjëf soxna si ci kàddu yu am solo yooyu xam naa dañuy taxawlu fii rek ba suba ak jàmm incha allah comme ni ma ko waxoon rek ñu ngi sant bu baax encore une fois sëñ Babacar Faye jóge ba Mboro defal ñu conférence bu am solo boobu sëñ Touba rek moo la mën a fay kon ñu ngi ñaan ci barke Cheikhul Khadim nga day teeg tawfiq sëñ Touba di profité tamit di sant kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo taaral jotaay bi di santaat encore une fois de plus école bi nga xam ne ñoo ñëwoon ànd ak ñun
kon bu ko defee dañu jox sëñ Basiru mu ñu ñaan ba suba ak jàmm incha allah jërë ngeen jëf. الذين فازوا على سيان